waaye yow hadis la ñëw jàng naa ko ci sariya bu yàgg. waaw loolu kay wax dëgg très bien gëm nga bi nga ko jàngee pare gëm nga ko ne lii hadis bii gëm naa ko wala. ma ne moom laay jàppoo. non non waxuma la ni ngay jàppoo gëm nga hadis boobu wala gëmoo. dugg ko muy alxuraan muy alxuraan. subhanallah azim hadis bi nga ne jàngoo ko ci Buxaari gëm nga ko wala gëmoo ko. pourtant Ibra Faat li ma lay tontu lu leer nañu ne barki yàlla yow yaa bëgg. non non li question directe la waaw lay doon wala déet ba pare nga doog a wax ne daa dëppoo ak alxuraan wala dëppoo wut xam nga laaj moom daa am buñ la laajee lu ñu war a tontu waaw ak déet ngay tontu leneen rek mooy bëggoo tontu lu leer lii daa am li ñuy wax question directe moo xam ne ni oui et non la bu dee jàng nga français sax ak question indirecte yoo xam ne nii da ngay argumenté. man dama ne jàng ci Buxaari muy jàngale sarax ndiku ak gallax ndiku ak delloo masaa sa bopp ak masaa say nopp te gisoo ko ci alxuraan yàlla ne masaa leen seeni nopp ndax loolu gëm nga ko di ko def wala gëmoo hadis yooyu waaw wala déet gëm naa ko waaw déet gëmuma ko. Ibra Faat ndax bu ma ko gëmutoon danaa ko def. ba tey waxuma la ndax boo gëmutoon ko waaw gëm naa ko ba pare nga ne moo tax ma gëm naa ko léegi su ma ko gëmutoon du ma ko def ndax ab question nga ma laaj nii tontu woo ma. question bi réponse bi mooy. hadis booba day jàngal li alxuraan jàngale génn ko gëm naa ko. fan la alxuraan jàngalee masaa say nopp. masaa say da nopp. nopp fan la bokk. ci bopp. ci bopp bi la bokk. ah dama lay laaj rek. waaw. yàlla digluwul ñi masaa si bopp. isa qumtum ila salaati xaaral ndax da ngay masaa ndax da ngay masaa sa doq da ngay masaa sa doq yow. loolay du yow waxu yàlla. da ngay masaa sa doq gi. doq nga wax doq bopp bi fi mu em kay bokku ci doq gi. fan la bopp bi yam. bopp bi kay fu mu em mooy fu doq gi commencé fu doq gi yem foofu la bopp bi commencé. léegi Ibra Faat bàyyi sa laaj yi nga xamante ni kenn xamul foo koy laaj. xam nga yow li ma la wax dafa leer yow li ngay jàppoo ni benn coraniste jàppoo ko coraniste yi seen bopp la ñuy masaa wamsahu bi ruusikum bopp li ñuy wax ci bopp yaa ko gën a xam mooy fi ngay teg sa loxo fi catu karaw gi tàmbalee ba fi mu yem nopp yi tam bokkut foofu nopp yi dafa saxee neneen nopp yi bu la neexoon sax nga ne ci kanam gi la bokk ndax kanam gi ci bopp bi la bokk xam nga li ma lay wax wëju ci bopp bi la ci kanam ci bopp la bokk da ngaa bëgg wax ne sa gémmiñ gi bokkut ci sa bopp bi dama lay laaj loolu sa bakkan bi bokkut ci sa bopp bi sa nopp yi bokkut ci sa bopp bi kon kay da ngaa waroon a masaawaale sa bakkan bi. Ibra Faat mën ngaa déglu wala. waaw ñëwul. dama ne la kanam. fi mu ne nii débat bale jeex na damaa bëgg nga tënk léegi ñu may borom xam-xam yi ndax fi mu ne nii ña ngi ci leneen bu dee da ngaa bëgg a débat waat lii. yow pourtant débat bale bu la neexee nga jeexal ko de bu la neexee nga jeexal ko yaa koy jeexal mais indiwoo fi ñu àttee góor ñi. waaw d'accord naa ñi doon déglu indiwoo ko de. loolu moom dañ ci d'accord ne indiwoo ko. xam nga débat bu ko convaincre la débat man li ma yor li ma waroon a indi te yor ko indi naa ko ñiy déglu nañ ñiy xam-xam nañ léegi damaa bëgg nga tënk débat bi débat day jeex ci boppam nag bañ dalee débat ba léegi yàgg na damaa bëgg borom xam-xam yi indi seen contribution ngir yàlla bu ñu changé loo léegi après njàpp bu dee bëgg nga beneen débat ndax dañuy topp sunna bu wuuteeg alxuraan wala dafa am sunna bu wuuteeg alxuraan nga indiwaat ko beneen débat man maa ngi fi yaa ngi fi bul am li la jaaxal lépp mënoo koo jeexal tey incha allah il faut ngay xam jeexal nag. Ibra Faat gis nga man. léegi lépp lu ma nuyool mu jeex. waa di leen di siyaar amul problème naa ko dagg foofu mais fu may daanee mooy jàpp leen ne Ibra Faat ba léegi leeralul ne nit ki njaalo te muy sëy mën nañ koo rey loola Ibra Faat ba léegi leeralu ko parce que ay bu mu indi ba léegi leeralul góor ñi te ay boobu firi bu mu ko firi nii loolu dégginam la ak dégginu li nga xamante ni nee naa ne wax boobu ndax waxu yàlla la maanaam wax boobu ndax waxu yàlla la duut boobu ma ci am moom ñooñu la indi walbitiku bëgg firi la ñooña donc kon man duut ba ma amoon fële moom laa amoon fële kon Ibra Faty sa dalil doo yëgut ndax duut ba ma amoon fële ñooña ma amoon duut moom nga walbitiku indi di ma tegtalee fii donc mu ngi doon ma di leen di sant di leen di gërëm yéen ñëpp rek di xamante ni Ibra Faty da ngay tëjoo tamit wala damaa bëgg a jox yeneen gars yi ndax damay bañ a jël mu ciy jëlaat dara bu ko defee ku mel ni sëñ bu ma sañoon nga may ko mu njëkk a jël donte moo fi mujj. waaw sëñ mag ñëwul après sëñ gis ni ñëw ak Foutanké. man ngeen a muñ trop sëñ mañ noonu dafa xel yaa ngi fi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam.
maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di rafetlu waxtaan wi di ndokkee suñ xalil bu baax a baax ci lim doon leeral dëgg yàlla am na solo te koo teewlu ku nekk di nga xam ne waaye it di ndokkee alxaaji moomu wax ne li Sëñ Tuubaa waxoon rek ba diwaana weddi yàlla goo xam te la koy fa mi sababoo mooy ci ñàkk xam laa ko arab ba pare di xuus ci diine ji te loolu ñu mujj ñi nga xamante ni ñoo ngi nangoo dawal seeni xel di ko jëmee ci diine ji da ngay gis ne loolu daa feeñ ci ñoom loolu rek mu ñu indi xuraaniste ndax bi ngeen dalee gis ay xuraaniste ci internet bi di tàmbalee ni gis ci télé ba léegi gisugu leen xuraaniste bu jàng diine kenn ngeen ci gis ku jàng laa ko arab muy alkaati te la ma koy wax rek yàgg kaa wax mooy lam ca xam daa des lool même chose ngeen di fekk encore ci wahabi yi gis nga par exemple bëgg a jël ayab azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda daal di ne aaya boobu dafa wuute ak xadis yi ñëw ci buntu rajmu loolu gàtt xam-xam ci diine la gàtt xam-xam ci alxuraan la gàtt xam-xam la ci làkku arab la ndax kalimatu azani wala kalimatu azina ci boppam wala fii de mën nañ koo jëfandikoo ci lépp luy xeetu ma yàlla ci diggante góor ak jigéen même kalimatu fahisha boobu waa ji daa xamul rek waaye bu xamoon dana xam ne kalimatu fahisha mustalaxaat yi mu rot ci alxuraan lu ci ëpp ci mbirum sëy la jëm maanaam ci mbirum njàllu jëm moo xam benn mu jëm ci diggante jigéen ak góor wala yu mel noonu waaye ci buntu yooyu ci ëpp lu mu rot ci biir alxuraan karim dafa am beneen mustalax boo xamante wala yeneen mustalax yoo xamante arab da ko am ci biir njaalo ci boppam maanaam ci biir ñaar ñuy seq dana wax zina fi ëpp lu muy jëfandikoo zina mooy jëmmi mbir mi nii jëmmi jëf jooju danga ko tuddee encore fahisha léegi nag bu fekkente ne ñi koy def bu ñu leen di classé am na ci loo xam te ni ki koy def bikri lay doon maanaam ñaari jànq koy def maanaam ñaari ñoo bu ñu jànq mooy koo xam te ni xamul mbir mi ngi ko doog def mooy première fois mu def ko loolu danañ ko wax rek itlaq ci kalimatu zina ni rek jàll waaye nag buñ koy wax ci loo xam te ni sëy bu moo koy def mooy koo xamante ni xam na mbir mi dèjà maanaam xam na ko te ba mu koy xam ci yoon la ko xamee maanaam ci sëy bu lislaam reconnaître ci la ko xamee ko ñu tuddee sëy kooku alxuraan dana koy tuddee muhsan di ko tuddee muhsin ci ñaari riwaaya mooy riwaaya Warsh ak riwaaya Hafs yéen alxuraan wal muhsanaatu minan nisaa wal muhsanaatu ci riwaaya Warsh Hafs wal muhsinaatu encore nañ dem ci même suuratu Nuur da ngay fekk sax suuratu Nuur ci boppam muy wan waa ji ne moom li wax ni xamu ci dara ba dara boloo jeex azani gi nga xam ne suñu xalil mi ngi ko ji doon téye azani laa yankixu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrikun wa xurrima dalika ala almuminin gis ngeen bi mu taxawee ci aaya boobu nga xam ne yaxal na njaalokat bi nga xam ne nekku ci ab sëy moom aaya bi ci boppam lépp aaya bi dafa wane ne kii nekku ci ab sëy ndax laa yankixu bu ñu jëlee firib ñi nga xamante ni ñoom dañuy def laa googu pour nahyu parce que laa gi am na salahiyatu nahyu wa nafyu léegi nag asiyaaqu yufassirul kalima ndax daa bokk ci lugal arabiya maanaa yi nga xam te laa da koy tegtal mooy an nahyu wa nafyu nahyu mooy tere léegi tey nañ ñëw fii ne day tere ñu xool lan lay tere baatu yankix googu mooy aljimaa maanaam kii munta séq ak kii maam ki mën a séqal mooy ab njaalookat ni moom wala ab mushrik ni moom te loolu ahlul islam ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne lii lay firi maam loolu borom xam-xam yi l'islam dañoo dëppoo ci ne lii lay firi léegi nag ñi ñëw ba ci jamono dernier siècle yi maam ay gaa yoo xam te ñoom jànguñu alxuraan maam jànguñu diine aslan moom dara xamuñu ko ci diine dara xamuñu ko ci làkku arab yi nga xam ne ci moom la alxuraan wàcc ñii ay traduction ñii ci ay version traduire la ñuy sukkandiku ñii moom dañoo forfait as tuuti di ko boole ñoom xamuñ sax buñ boxam
ñoom ñooy ñëw ne na ko waaxi umma islam yi digge woon yëpp njuumte la tey ñoom ñu am dëgg maam xam nga lii tappale mënu ko wees ak caaxaan. ñu ñëw ci même aaya bi ñu ne la léegi wa zaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrikun tekki ne wa xurrima dalika ala al mumin loolu dañ ko aramal ci ab jullit mooy ab jullit takk ab njaalookat wala muy sëyakum njaalookat loolu dañ ko aramal ci moom. Léegi ñu gis jullit boo xam te moom dafay ma ngay sëyakum njaalookat amaana ba mu koy takk booba nekkutoon njaalookat mais ci biir sëy bi la nekk njaalookat léegi yàlla nee na moom lii araam na ko ci ab jullit kon kooku ci lan la nekk man sax garawut lu hypothèse yooyu Ibra Faty wane ko ba sonn waa ji nangu ci ñëw mais damay ñëw ci beneen hypothèse nekk hypothèse mais commentaire la doon parce que affaire de xorom daal. léegi ñu dem ci aaya ba ci topp ci boppam muy 4e aaya ba ca jeexitalu aayaat yi nga xam ñoo aji buntu bi nga xam ne foofu ña fa yàlla di waxal mooy ñëpp dañoo am jëkkër jabar jigéen ña fa yàlla waxal dañoo am jëkkër ñu xool ndax la yàlla tuddee maam nan la leen yàlla tuddee yàlla tuddee sax zaan yi déedéet biir alxuraan ku ci am benn aaya boo xam dafa wàcc ci koo xam dafa am jëkkër yàlla tuddee ko zaan yi na mu ko andil amut fu mu waxee ci ñoom da leen détaillé su boobu ne walladina yarmuuna al moxsanaati gis nga moxsanaati jigéen ñi nga xam dañu nekk ci biiru sëy xam góor yàlla nee na xam góor ci sëy bu dagan yàlla nee na seen borom kër yi nga xamante ne dañ leen a tuumaal summa lam yatu bi arbaati shuhada te bañ leen tuumaalee pare andiwuñ ñeenti seede maa ngi naa seen jëkkër mais ku leen tuumaal ne ñoom ñii kat dañoo def ak njaaloo te andiwuñu ñeenti seede suñu boobu nee na fajliduhum samaaniina jalda ña leen tuumaal nañ leen caw juróom-ñetti fukki yar wala taqbalu lahum shahadatan abada ba pare daal di dàq ci ñu al adalatu ne ñooñu doyatuñ ci seede ñuy jël ci ñoom kàddu parce que ay kàccoor lañ ba mu des bu ñu tuubee gis nga ci kanam gi la lay wan ne jigéen ñooña mooy muhsanaat googu la lay wan ne jigéen ñooña dañoo am borom kër mooy aaya bi ci suñu boom toftalaat maanaam la ci topp mooy walladina yarmuna azwaajahum xam nga dafa njëkk a leeral benn kaa bi mooy benn waay moo fekk ku nekk ci si jàmbur mu tuumaal ko ne kii ma ko gis muy séq ak keneen suñu boom ne ko andil ñeenti seede soo ko amul ma lay caw andiwu ko suñu boom caw ko léegi nag xoola ba ci topp bi ci topp mooy bi nga xamante moom borom këram ci bopp moom moo wax ne saa jabar ji kat ëmbam bii kat juruma ko suñu borom ci teg ci ne walladina yarmuna azwaajahum ba tey ba taxaw ci baatu zawji boppam laa ko arab zawju la wér ci arab mooy li ñu tuddee al arabiyatul fusha mooy baat kalimatu zawju dañ koy utiliser ci góor dañ koy utiliser ci jigéen encore léegi bi arab commencé yàqu lañ commencé naan zawjatu jublu ci góor jigéen zawju jublu ci góor loolu nañ ko xam walladina yarmuna azwaajahum walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadat billahi innahu la min as-sadiqin wal xaamisatu an laanatullahi alayhi in kaana min al-kaadibin te ci ne wa yadra'u anha al-adab an tashhada arba'a shahadat billahi innahu la min al-kaadibin jigéen góor gi nga xamante ne léegi dafa tuumaal soxnaam kooku yii moo am benn dafa naf yoo xamlu bi su naf yoo xamlu bi dañ koy waatloo ngir mu mën a jañal boppam caw yi ko lislaam war a caw sama jabar ji ëmbam bi juruma ko lan mooy firndee ni juróo ko te mu nekk sa guumu sëy parce que dafa njaaloo ak keneen te maa ci teg bët ñu la waa kaay giñ bu giñee ñeenti giñ su boobaa dañuy jàpp ne seede gam ko seede moom dafay taxawaayu seede ñeenti seede ya nga xam te tuddoon nañ ko ci ginnaaw ci
waa joo xamante séqut ak jigéen ji dara lu du am mbokkam wala ab dëkkandoom la ba pare wala benn waay bu dox dajeeg mu pare tuubal ko ñaawteef boobule muy njaalu googu su giñee ba giñi mat ñu ne ko yow kat ca dëgg-dëgg kenn du la teg benn xadd parce que li ngay peese ci ku góor ci ku jigéen kii dafa kawe léegi nag seen diggante ñaar tas nañ ko doom jim jur nii du doomam gis nga maanaam léegi sun maxalu shahid fii mooy arab ci boppam buy wax jigéen joo xamante ne nii maam lisaanu sharia buy wax jigéen joo xamante ne nii dafa nekk ci ab sëy wala dafa xam góor ci sëy bu dagan moxsin wala moxsan la koy tuddee moxsinatu wala moxsanatu buy wax góor gi mu tuddee ko moxsinun wala moxsanun mais bu fekkente nag dafay wax jigéen joo xamante nii nekkul ci sëy xamul góor ci sëy bu dagan mu tuddee ko zanin bu dee góor jigéen ja mu tuddee ko zaniya bu dee góor mu tuddee ko zani te même ay bi da ko leeral ñaari aaya yi maam ñetti aaya yi toftalu yëpp dañoo leeral jëmmi aaya bi aaya bu njëkk bi nga xam ne ca lañ taxawoon nga xam ne daa ñëw ci ne azaniyatu wa zani daal di joxe àtte bi nga xam te mooy àtte ki amul soxna ki amul góor gi amul soxna wala góor gi xamut soxnaam góor gi xamul jigéen ju doon soxnaam wala jigéen ji xamul góor gu nekk borom këram ñoo moom àtte boobu la koy wane mooy aaya ba ci toppaat mooy azani googu laa yankex soo ko firee ne du ko takk wala daganul ci moom mu takk ko boo ko firee yaa xam jëlal mais laa nga jëfandikoo muy benn nga dugal ko fi'lu mudaari nga xamante ni mustaqbalan lay tegtalee wala lu teew kon kii moom benn ci ñaar moo am benn da ngay saxal ne daa sëyoon ba tas nga xam ne xam na góor ci lu wér su boobaa am na question buñ la war a teg boo xamante ne nii da nga lot lool ci tontu waaye nag bi mu njaaloo nii nekkul ci sëy parce que laa la wax maanaam kii ñuy tere mu takk ko nii moom maanaam ki muy takk nekkul ci sëy maanaam njaalukat la boo xamante ni nekkul noonu ci ab sëy benn léegi nag ñu ñëw di tere ab jullit mu takk ko kon loo ci diggee mooy kon ndeke azani gee moom kañ tax ñu naan azani kooku nekkul ci sëy te it aaya ba ci tege nag di la woon ne la malgré nekkutoon ci ab sëy mais nag xamagut góor ci kaw ab sëy mooy walladina yarmuna muhsanaati moo tax làkku arab dafa bokk ci liy dimbali nit ci alquran bi ju topp mooy waa ji daa wax ne dafa am lu muy jël ci xadis am lu ko dul jël ñu ne ko lan nga jël ci xadis mu ne li ci dëpp alquran moom yan critère la am pour nattu lu dëpp alquran ak lu ko amul loolu la ñu waroon a wax bu fekkente ne Ibra Faty indi ko xadis boo xamante xadis bu wér la nekk ci Sahih Muslim mu daal di wàcc xadis ba ci aw lay wu doyadee te wolof te woyof te lay wa mooy lan mooy xadis bi daa wute alxuraan lan la wuteel mooy azanit wa zani fajlidu kulla waxidin minhumaa mi'ata jalda fekk xadis bi ci bopp ñaari version la fekk yow yaa diggu alxuraan dafa saxal fii benn version muy ki nga xamante ni dafa njaaloo te ñoom ñaar ñi njaaloo ñëpp ñu nekk ay bikr boo ñëwee ci xadis bi même bikr loo fa fekk mooy nañ ko doo téeméer yar ay boxoon kon xadis bi daal di indiwaat beneen atte boo xamante ne aay bi indiwu ko mooy as-sayyib wa sayyibatu mooy ñaar ñoo xamante ni dañoo xam ku ci nekk da ngaa xam góor gi xam na jigéen ci sëy bu dagan jigéen ji xam na góor ci sëy bu dagan mais ñooñu alxuraan ci aay bi indiwu leen léegi kon foofu lan moo fi am mooy takaamuliya maam firi maam aaya bi xadis bi daa firi aaya bi ndax mbir mi dafa am ñaari xaala aaya bi indi benn xaala bi xadis bi indi beneen xaala bi te loolu daa bëri ci alquran karim fii ma ci daaneel nii nga xamante ni comme côté boobu du ma ci xuus mais dama fi daane benn atte boo xamante ne nii même chose la mel te atte boobu rotul ci bunt bi mais ci miraas la rot ma teg ko fi défier mboolem kuy wax lu mel nii waa ji di wax mënuma tontu ba ma tontu ma ñëw gëm li nga gëm nañ dem ci alquranu karim nañ dem ci sootu nisa yi ñu xool ci yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mithlu hazzil unsayayni googu
fa in kunna nisaan fawqa isnatayni falahunna thulutha ma tarak wa in kaana waahida falaha nisfu sun boobu lu fi teg wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudusu mimma tarak in kaana lahu walad. dégg ngeen ko de wali abawayhi la wax yàlla nee na ñaari waajuram yi mooy ñaari waajur doom li kulli waahidin minhuma sudusu mimma tarak bu doom faatoo bàyyi fi ñaari waajur ku nekk ci waajuru yooyu am na cëb cër juróom un sixième maam juróom benneelu xat mimma tarak waaye nag kañ la koy am mooy in kaana lahu walad mooy ci kaw sartu doom nekk fi. léegi ñu ne ko waali fa in lam yakun lahu walad yàlla daal ni bu fi doom nekku nag wa warithahu abawaahu ñaari waajur yi dañuy doon de waaye nag fa li ummihi sulus. léegi ana cëru baay yàlla ne baay de doon waaye léegi ana cëru baay yow mii di wax ne andil ma cëru baay ci alquran boo ma ko andilee ci xaala bii nii ma gëm tey li nga gëm nekk sab taalibe foo bëgg foo jëm bu soob yàlla woo ma yenn la seedaat bu la neexee bay leen tappale ak caaxaan. alquran kenn mënta sànni xadis di ko dégg alquran te xadis yi kenn mënu ko jëlee sa bànneexu bakkan xadis dañ koy jëlee ni ñu jëlee alquran jii nii su fekkonte ne lii ngeen di wax nii kese ngeen di wax yow waroo yow war ngaa am gàcce sax di wax ne man nangu naa ci biir alquran li ñuy tuddee naasix ak mansuux parce que gis nga loolu naasix ak mansuux kuy weddi xadis gëm pas-pas quraniste mënu ko gëm. moo tax koo li quraniste boo leen gis rek jege na kimit lool moo tax koo leen gis mu dem ci kimit lu gën a bari ci quraniste la jaar te moo tax it ngeen gis kimit yi quraniste yi ñu mën a jëflante bu baax a baax dañu mën a jëflante bu baax a baax paneeli quraniste yi da ngeen gis kimit yi dañ fay jaxasoo mën a jaxasoo ñoom jaxasoo gu wér dañoo jege ay pas-pas. gis nga waa ji wallaati yatiina alfahisha min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna Allah la mu waroon a wax rek mooy la kimit yi di wax ne yàlla dafa tooñ jigéen moo tax mu ne bu defee lii nañ ko tëj ba mu dee te tegu ko ci kaw góor ndax moom amul aay bu koy teg ci kaw góor bu nango bu dëgëree ba nangu ne njaaloo lay wax te wallaati yatina al faahisha min nisaikum la wax min nisaikum su fekkee daa wax ne faahisha goog tegtalwul njaaloo kon lépp luy ñaawtif da ci dugg ndax alif ak laam fu mu duggee ci kalima dafay tegtale ak umum loolu laa ko arab wax te alquran ji bi lisaani arabiyyin mubiin kon lépp luy ñaawtif la kon jigéen bu feneen sax dañ koy tëj ba mu dee kon bu jàllu ñu tëj ko ba mu dee léegi su boobaa moom nañu wax weddenti gi alquran weddenti ci diggante jigéen ci def ñaari ñaawteef yi mooy daa njaaloo bii aaya ne nañ ko rey nuñ ko rey mooy dañ koy tëj ba mu dee bii ne nañ ko dóor téeméer yat ban lañ ciy jëfandikoo mu taate tey bu wax ne moom dafa nekk ci ay du non na weddi alquran benn yoon su fekkee ndaa bëgg weddi xadis yoon wax sax xadis kese moo la mën a wax maxal bii nii naka lañ ciy jëflantee maam lépp lu ñu tuddi asar moo tax alquran ni mu saxalee li ñu tey istimbaat nga xam ne istimbaat googu boroom xam-xam yi toll ci dayo ba ñoo ko man ñooñu waxuma alquran de waxuma xadis de mais ñooñu sax seen déggin ci alquran suñu boroom daf ñu ko toppaloo rawatina nag ngay wax ki nga xamante ni moom ci boppam la alquran wàcc mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu boroom ne ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim te xel na nguwut yàlla tànnub yonent wàcc ci moom alquran pare kenn du sañ a diglu ci moom alquran mu leeral ñu naka lañ koy jëfee yonent boobu alquran jii nii ba ñu wàcc ci yàlla ba ñu wàcc ci suñu ci yonent bi alayhi salaam nekkul benn téere bu bàyyi ko asamaan ni cëpp ànd ak feggam ñu yor téere bi da ko doon dem ba agsi fii déedéet dafa wàcc ci yonent bi alayhi salaam ci ay saison ak ay jamono nekk ay ayaat yooyu yonent bi di digle saxaaba yi ñu koy daptu ak a bind wut ay bindkat bi fi yonent bàyyi ko seen Abubakar lépp luñ bindoon ma dajale ko mu nekk ab téere boobu bu fekkente ne ña ko doon donnante di ko weccoo ba mu agsi ci noonu ña ko bindaat ci jamono seen Usmaan su fekkente ñooñu wóoluwoo leen ba xadis bu ñettali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko jër loo leen di wóoloo ci alxuraan ji xam nga lii du pas-pas bu wér yow ña ngeen ñii wóoluwoo leen luñ la nettali ci ni yonent bi boo ko wax
da nga koy càmbar mais lan moo tax ñu nettali alxuraan nangoo càmbar alxuraan càmbar alxuraan bul ma wax mukk ne alxuraan moo xam ne innaa nahnu nazzalnaa zikra parce que loolu ci biir alxuraan ñi nga xam ñoom ñoo la ko andi ci la nekk est-ce que ñoom est-ce que bu fekkee da ngay duute ci ne ñoom ñoo duural yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jee est-ce que ñoom duuraluñ yàlla alxuraan ji ba pay dugal ci loolu ngir bëgg nga jàpp ko am loolu mooy tappali caaxaan moo tax seen xel yi ngeen jël bëgg koo firi alxuraan yi ngeen di sànni te xam ne seen xel yi ci boobu daal surtout bëgg na seen xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetul bëgg na xel yi saxaaba yi tollu leen fenn ci làkku arab wala xam-xam ba gën faa tollu ñi jàngee alxuraan ci yonent bi ak ñoo ko jàngee ci ñoom ba ni mu yegsee ci suñu jon yàlla yi tey ji kon muy leen sëñ bi nga baal ma ñi ñàkk ragal yàlla la ñuy jiiñ ñoom Buxaari ak Muslim naan dañoo mën a jàpp nañ ñi daal dañoo ñàkk ragal yàlla bay sosal yonent bi bay rey seen bopp sax ndax ku njaaloo nañ ko rey te yàlla diglewu ko kon mooy ñoom dañuy rey seen bopp ndax mën nañoo jum ba njaaloo wallahi maanaam affaire bi incohérent gi ci feeñ dafa bari ba jigi dé te gis ngeen benn masala laa intégal ci miraas mën naa leen intégal juróom fukki masala ci miraas kenn mu tontu masala bii ba ma ko dalee lay Quraaniste ak léegi yàgg na lool te musuma ko lay Quraaniste mu tontu te maa ngi xaar kenn ku ñëw jox ma tontu ndax tontu dama ko soxla ndax chaque jour mu arrivé chaque jour nit dee bàyyi fi doom bàyyi fi ndey ak bàyyi ba pare bàyyi fi doom ndey ja dañ ko doon loo bàyyi nañ ko doon loo alxuraan nee nan bàyyam na doon te waxuñu lan la bàyyam di doon wax leen ma lu bàyyam di doon wax leen ma lan la bàyyam di doon boole ma ko laajee moo xam ne lu yónent lu xadis wax ne lii la bàyyam di doon tey nag yéen da ngeen alxuraan kese doon na ne léegi bismillah wax leen ma lan la bàyyam doon waaw xam nga caaxaan baaxul quoi maa ngi jégalu xam naa maa ngi taw jubal te donc maa ngi jégalu waa xaaral rek xaaral si ngaar yi daa am lu may tontu rek mën naa ñëw wala war na bëggoon may ñëpp ñi nga xam ne dañu bëggoon commentaire buñ paree bu fekkee dafa loo ci indiwaat nga indi ko ci dama bëggoon a am lu ma tontu dof tuuti rek waa demal donc da nga ba nga posé question di leeral ne nit mënul topp lenn loo xamante ni mu koy firi lu dul le addis dama ne la man ci sama bopp laa wax man bu lépp leeroon ci man fii laa koy waxee bu lépp leeroon ci man alquran lépp xaadim maa ngi jégg bu fekkoon bu lépp leeroon ci man alquran na la leer ne fii laay taxaw ne man topp ma benn addis li tax may topp lépp dafa leeru ci man lépp dama ko dafa leeru ci man ci alquran loola moo tax maa ni nekkuma quraaniste tey bu lépp leeroon ci man ci alquran man nga ma woowee quraaniste parce que moom laay topp mais lépp leeru ci man bëri na loo xam ne lii may topp fiq sariya moo ma ko jàngal si man si loolu la leeree ci man donc loolu laa bëggoon am lu ma leeral boo bëggee poser question ci man ci yenn yoo xamante ni li ko leeral ci man addis la te loola gëm naa ko li ko leeral ci man nekkul ci alxuraan te loola gëm naa ko donc da ngay dem poser ko koo xamante ni lépp dafa leeral ci moom ci alxuraan donc man am na loo xamante ni leeru ci man ci alxuraan li leer ci man ci alxuraan nag loolu laay topp te bu tey jii nii laa koy waxee bu lépp leeroon ci man lépp ci alxuraan tey dama koy topp même tey julli yi ñuy wax nii tey julli ñaari rakk yi nii posé naa question ba sonn mais bu demee ba leer ci man ne ñaari rakk yi ma gis ko foofu ba boo nga xam ne moom laay julli mais ñeenti rakk yi moom laay jàng ci sariya te ñaari rakk yi ñuy wax ci alxuraan leeru ci man moo tax moom laay julli ala kulli haal donc yi ngay wax wasiya boobu ngay wax noonu bu ma ko yow léegi leen laay laaj mooy ñeenti rakk yi nii foo ko jëlee kanaa kon ba may wax danga doon nelaw kon déedéet ñeenti rakka yi fan nga ko jëlee maa ngi lay diglu de ñeenti rakka yi nga wax nii ne xam nga da nga wax ne ñeenti rakka leeru ci yow ci alxuraan bu leeroon ci yow ci alxuraan da nga koy jël léegi ñeenti rakka yi fan nga ko jëlee déggoo ma de man laa ñeenti rakka yi sariya moom ma ko jël yow kanaa ba may wax danga doon nelaw maa ngi lay dégg sa waay xoolal bugguma cooli gudd mbaa muy xumb te du am njëriñ xam loo bëgg mooy mu gàtt am njëriñ ñeenti rakka yi fan nga ko jëlee maam ci ban téere nga ko jëlee waxuma sharia de sharia daa yaatu ci ban téere nga ko jëlee parce que biir sharia ci la quraaniste yi ñeneen ci waa xaaral biir sharia ci la quraaniste yi ñeneen ci lañ nekk te ñoom ñaar rakka la ñuy julli ci la maliki lay nekk te ñoom neen ñeenti rakka nga julli kon yow fan nga jëlee ñeenti rakka yi fan nga ko jëlee dama ne la man ñaari rakk gisuma ko ci alquran déggal leerul ci man
kum leer ci moom nag man ko ko def mais man leeru ci man te yonent bi moo ne sallu kama raaytumuni usalli donc te sariha jàngal ma njëkk a gis ne ma nii la doon jullee noona laa topp fekk ñu ko jullee ma di ko jullee ba léegi te gisuma ñaari rakk yi ñuy wax leeru ci man du ma wax gisuma ko leeru ci man du ma wax ñoom gisuñ ko mais leeru ci man lay wax donc moom laay waa xaaral jënaa tontu waa jënaa tontu bi maanaam li nga fas ci boobu yow daa leeru ci sa boobu nee nga maa ngi lay dégg dégguma dafa dagg mi ngi ñëw xëy na dafa jot appel wala xam naa dafa jot appel. am appel xam naa mais moom li mu doon wax ci aay bi ñu doon débat loolu laa bëggoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw yow yaa ngi wax leneen lu leer ci yow lu leerut ci yow moom. dafa leeral lan mooy azzaani leeral lan mooy almuhsin ak yooyu. léegi Faati man dama ne la woon boo ko gisee ci alxuraan nga indil ma ko xam nga loolu laa la waxoon xam nga loolu moo waral dem dama amoon appel saxal ma ne la indi ko loolu moo waral débat dañ nekkaat ci Sénégal ak dof damay dem ndax dama am appel te ki may woon yi daa am lu ñu war waxtaanee dama kaa coupé ngir bëgg kii xam naa yaakaar naa war naa gis laay na may tuute moo léegi hélas bon da nga wax ne yonent bi sa moo wax ne sallu kamaa ra'aytumuni usalli ba pare ñu nettali la ci ay jëfam ne moom ñeenti rakka la doon julli yow léegi ña la nettali da nga leen a gëm est-ce que wax nañ dëgg fa nga teg ne ña leen maanaam ña la nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ñu leen yonent bi ñeenti rakka la doon julli lan moo tax nga gëm leen lan moo tax nga gëm leen ne wax nañ dëgg te li tax ma gëm ko mooy waxaaral te mooy yàlla moo digle waaw mën naa laa tontu wala yàlla moo digle ne sujjóot leen yàlla moo digle rukon yàlla moo digle ne taxawal leen julli yonent bi ñëw jàngalee ko ci taxaw ak ci rukon ak ci sujjóot loola foofu laa ko taxawalee ba tax ma gëm ko ndax digle xam nga yow yaa ngi ñëwaat ci ne yonent bi ñëw jàngale loolu yonent bi jàngale ci boobu kan moo la wax ne la ñi ko nettal ne lii la yonent bi jàngale wax nañ dëgg comme da ngay duute ci ñoom ci li yonent bi nettali ci xadis ba pare li yonent bi jëf ci xadis léegi ci ay xadis ñëw bëgg a nanguwaat ci yeneen xadis yi loolu dafa amul incohérence ci boppam kan moo wax ne ñoom wax nañ dëgg est-ce que ñoom fi nañu waaw mën naa laa tontu fa man neewuma la ne la neewuma la ña nettali lii moo wér ña nettali li la wéru mais dama ne la li nga xamante ni man gis naa ñi nettali ko gisuma alxuraan def contraire bi kooku man dama koy jàpp ba keroog may gis lu ko alxuraan def contraire bi li taxoon ma posé question njaalu bi nii dama gis yàlla atte nii gisaat beneen atte na le mais julli gi na ko yàlla dafa digle julli même bu fekkee yonent bi dafa jàngalee neneen ni ñuy jullee te yàlla moom julli rek la digal ak nu mu ko jàngalee man damay topp loola ba keroog may gis leen loola laay topp damay gëm ñooña seen wax ji parce que comme gis naa yàlla digle julli te yonent bi nee na nii la doon jullee loola laay jàpp gëm ko ba keroog may gis leneen donc ñaar yooyu li nga baamu daa bëri li nga bëgg wax léegi leer na léegi nañ ñëwaat ci aay bi nga xam te moo war a wax ji léegi yow aay bi war a wax ji mooy làkku arab yi boppam ci la alxuraan wàcce wala wàcc ci làkku arab alxuraan ci làkku arab la wàcce wala wàcc ci làkku arab bi lisaanil arabiyyan la loolu kay ci alxuraan la wàcce arabiyyin lañ ko wax kenn du arabiyyin lañu wax bi lisaani arabiyyin waaw dama bi lisaanin arabiyyin mubiin léegi d'accord léegi làkku arab boobu jigéen ju xam góor ci sëy bu dagan kooku bu seqaatik beneen góor naka la ko làkk arab di tuddee dof yaa ngi wax wala maa ngi wax kay waaw maa ngi wax kay ñëpp dégg nañu waaw dara laaj jigéen ju xam góor waaw dama ne léegi làkk arab boobu nga wax ne ci alxuraan wàcc mooy bi lisaanin arabiyyin mubiin làkk arab boobu bu fekkente ne jigéen daf xam góor ci sëy bu dagan làkk arab wutal na ko aw tur woowu nan la tudd nga ne bu fekkee ne jigéen dafa xam góor ci sëy bu dagan làkk arab boobu da kaa wutal aw tur woowu nan la tudd loolu kay wëlbatiku naa la posé question parce que man loolu amuma ci soxla ba ma koy laaj li nga may laaj kay day fekk day yow amuy soxla de man maa ci am soxla man maa la ko laaj ci boppam man maa ci am soxla yow fi mu ne li ngay posé nii sax xaw ma looy wax di li ngay posé nii sa wax ji sax xaw ma looy wax yow dang ni nit ki jaalo xam góor ci say ma leeralal ko ko arab di wooyee lan la
arab di wooyee koo xam ne nii musta njaaloo dafa am jëkkër sëy ak moom yem ci moom kese xamee ci moom góor kooku ban baat la arab di utiliser azani lay utiliser wala lan lay utiliser. delloo waat naa la ko dof laaj naa la ko wax ma ko. léegi moxsanatu la ko tuddee moxsanatu. léegi comme la non delloo na ma question bi ça veut dire que mooy xamu ko léegi moxsanatu la koy tuddee bu dee góor gi mu tuddee ko moxsin wala moxsan bu dee jigéen ñi mu tuddee ko moxsanatu wala moxsinatu. non kii ku nekk ci sëy la yow yaa dof. kii ku nekk ci sëy la de. moom laa la wax maanaam ku xam góor non déglu ma ku xam góor ci sëy bu dagan. non yow da nga wax ne ku xam góor. non sa laaj bi dafa compliqué waxoo ku nekk ci sëy. waxoo ku nekk ci sëy yow da nga wax ne ku xam góor. ci sëy bu dagan ku xamante ni xam na góor mën na nekk ci sëy mën na bañ a nekk ci sëy. man foofu la question bi foofu laa ko déggee. non mais kay loolu kay mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy loolu kay alxuraan ñaata yoon la ko indi leer. moo ko xamul jëru may débat. moo ko xamul jëru may wax. non comme yow question bi leeratoon ci yow est-ce que doo ko déglu comme ça moom mu leeral la léegi. wax dëgg yàlla maanaam question bi daal leeroon. waaw déglu rek xam naa li ngay jaay moo lay perturbé déglu. kooku moxsin wala moxsan wala moxsanatun wala moxsinatun bu dee jigéen ñi ñooy am taa gi bu dee góor ñi duñ am taa noonu na leen arab bi tuddee xoolal moo xam sëy ba ma ngay continuer ba tey moo xam sëy ba dagg na même bu sëy bi daggee sax du tee làkku arab moxsan lañu tuddee parce que daa am lu nekkoon ci ñoom mooy réere gu ñu réere woon mbir mi tey kumpa googu dañ na ci ñoom dégg nga léegi ku mel noonu. doof du caaxaan mais laaj bi nga ma laaj nii man xam naa bir bu wóor ne ku nekk ci sëy moom ku nekk ci sëy yàlla ñaata yoon lay wax di tudd ñi nga xamante ni almosanaat yooyu di li ñuy tudd di ci jublu ñi nga xamante ni ñi ngi sëy loolu kay wax dëgg yàlla. loolu ñaata yoon laa ko jàng ci alxuraan. wala mosanaatu mel nii loolu kay ñaata yoon laa ko la. léegi jox waaw léegi jàng ko lu bëri ba ci alxuraan léegi jox ma ci benn ayu bokk te wa mosanaat mel nii sax illaa maa malakat aymanukum. léegi yow kii nuñ koy waxati doof lan moo tax nga may laaj wala mosanaatu mel nii sax loolu maa ko indi di. non boobu andi woon naa ko ci ginnaaw andi woon naa ci ñaari ay sax waaye benn bi rek benn bi nekk noonu. mais jox ma ci beneen jox ma ci waa wala garaw léegi garaw jox ma ci beneen ay bu bokk mosanaatu boobu comme jàng lu bëri ba ci jox ma ci beneen ay. yow li ngay def nii du laaj pour alxuraan de xam nga xam ñaati yoon moo ñëw. xam ñaati yoon moo ñëw te loolu day bokkal. na nekk waxtaan bu gàtt daa am njëriñ rek waxtaan bi la bëgg mu gàtt commentaire la partie commentaire la lii. jox ko rek boo amee nga jox ko boo amul nga ne ko aw ma. waaw. li muy laaj nii. laaj la ñaata jàng nga ko lu bëri jox ko ci benn rek boo ci amee rek jox ñu. waxu la ñaata yoon de yow yaa na ko jàng ko lu bëree bëri mu ne la léegi jox ko ci beneen bu wuteeg bi loolu kay coow jot wuute coow. boo amee rek joxel boo amul rek nga bàyyi ko parce que da ngay jaay te xam naa ne kii bi boutique ba daa bëri nit joxel. non nii kay maa ngi toog defuma dara. nii ma joxel. jox naa ko wal mosanaatu mel ni saa yi loolu mu bëggati. bu wuteeg boobu la wax de rek. waa jox ma beneen waa jël naa boobu ak léegi jox ma beneen. waaw soo bëggee ma indil la ko de mais du ma nekkul ne damay toog ni way laa nga wax ma benn aay boo xam ne dafa jege ma yeggali la ko loolu mooy tegteel tafsir mais wax ñaata baat exemple ma ne la kii baat bi ñaata yoon loolu calcul la rek loolu calcul la rek ak xàmmee baat bi fu mu nekk loolu kese la mais te du mokkal. waaw garaw léegi bismillah léegi ki nga xamante ni xadis bi ñu la indiloon ni nga daa wuuteeg alquran xadis bi wuuteeg alquran karim man maa la wax ne la xadis bi wuuteeg alquran karim xadis bi dafa saxal ñaari atte benn atte bi mooy tolloog azani la yankixu illa zani mooy tolloog azanitu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda mooy ñaar ñoo xamante ni nii dañoo sëy ñoom ñaar te ku ci nekk xamoo jigéen xamoo sa moroom maam bu dee ku góor ki xamul jigéen ci sëy bu dagan bu dee ku jigéen ki xamul góor ci sëy bu dagan ñooñu la alxuraan àtte ci ñoom ne nañ leen doo téeméer yar te même ñooñu aaya bi ci maam xadis bi dafa àttewaat ci ñoom ne nañ leen doo téeméer yar xam nga kon aaya bi ak xadis bi dëppoo nañ léegi xadis bi indi daal la beneen kaa boobu mooy ku jigéen kii daa xam góor ci sëy bu dagan ku góor kii xam jigéen ci sëy bu dagan ñoom ñaar ñu ànd njaaloo
xadis bi ne ñoom ñaar nañ leen rajmu nañ leen rey jam leen ay xeet ba ñu dee yow nga bëgg wax ne xadis bi ak aaya bi dañoo wuute lan moo leen wuute ñoom ñaar wuute wuñ parce que aaya bi dafa ñëw saxal benn atte xadis bi ñëw saxal ñaari atte yu bokkul benn atte ba nga xamante moo ko aaya bi ñoo tolloo da kaa andi ba mu leer te nag aaya bi andi noonu la ko andi yokk ko ci wàññiwu ci bi nga xamante ni nag boobu aaya bi saxalu ko atte boobu moom la ñëw tan siis ko moom la ñëw saxal ko léegi ana seen wuute ñoom ñaar génn la ko fekk ñëw tontu ana seen wuute doof moom lay déglu loo wax nga ne xoolal dafa am ku mu doon woote damaa soxlaa ci ay mbir déggante nañ léegi ci ginnaaw dafa gëpp woon ndax am lu mu doon kii moo tax mu waata moom léegi mu dagg mën nga wax ma tontu la rek loolu du problème waaw su ma sañoon benn àtte bi mooy azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda mooy ñaar ñoo xam ne dañoo xam mooy ku góor ki daa xam jigéen te xamewu ko ci sëy bu dagan ku jigéen ki xam na góor te xamewu ko ci sëy bu dagan léegi nag alxuraan àtte ci ñoom nañ leen dóor ku nekk ci ñoom ñaar téeméer yar léegi xadis bi biñ ñëwee ci xadis bi moom it dane ku góor ki nga xam ne daa xam jigéen te xamewu ko ci sëy bu dagan ba ak jigéen ñi xam dafa am góor te xamewu ko sëy bu dagan maam ñoom ñaar kenn mësu cee am borom kër kenn mësu cee am soxna bu ñu defee lu mel nii nañ leen dóor téeméer yar même xadis bi loolu wax ñaari bikk bu fekkee dañoo jàllu nañ leen dóor téeméer yar mooy ñaari jigéen ñoo xam ne musu ñaari góor ñoo xam ne góor ak jigéen koo xamante ne kenn musu cee dugg ci sëy aay bi loolu la saxal encore xam nga ñoom ñaar dëppoo nañ kon ñoom ñaar wuute amu ci waaw wala déet léegi nag dëgg la maa ngi lay dégg waaw kay waaw léegi nag aay bi daal di saxalaat beneen àtte boo xam ne ñëwul xadis bi saxalaat beneen àtte boo xam ne ñëwul ci aay bi àtte boobu mooy lan mooy jigéen joo xamante ni dafa sëyoon maam dafa xamoon jigéen góor ci sëy bu dagan ak góor goo xam dafa xamoon jigéen ci sëy bu dagan léegi nag ñu wëlbati ko njaalo mu ne nag ñaar ñooñu njaalo ci anam gii nañ leen raj mu kon loolu beneen àtte la bu bees boo xamante ni bokkut ak aaya bee ab àtte ñoom ñaar wuute wuñ ana wuute mais atti bu bees boobu kay moom moo yow yaa ko wax yow yaa ne atti bu bees la donc atti bu bees boobu kay moo waral problème bi loolu kese la yow yaa ne atti bu bees la donc aay bi nga njëkk hadis bi nga njëkk indi mu dëppoo aay bi loola nee naa la laaj nga ma ne la loolu kay mooy wax bu waxaat rek loolu kay lu leer nañ la après nga indiwaat beneen ne bi atti bu bees la loolu kay yow yaa war a leer lool atti bu bees la kay loolu moo indi problème bi atti bu bees bu mu nekk léegi boo déggee may la àtte bu bees maam yow daa mel ni da ngay diglu pour tontu mais digluwoo pour xam da ngay diglu mu la wax baax a baax. wallaay damay déglu pour xam. waaw da nga non digluwoo pour xam da ngay diglu pour tontu. non du ma def lool. effectivement loolu nga def moo tax des fois nit ki li muy wax day am rek loo ci jàpp la nga jàpp moom mooy la nga fas yéene tontu mais doo xam carrément li wax da ngay diglu baax a baax. aaya bi daa wax ne az-zaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda may la aaya boobu ci boppam jëmmi zaani googu. ak azaniyatu maam jëmmi zaniyatu ak saanin ci boppam ñoom ñaar ñooñu ci boppam laa la zaniyatun ak saanin moo ñaar ñi nga xamante ni ay bikkir lañ maam ñoom ñaar ñëpp kenn xamu ci ab sëy ñoom ñaar dañuy doog a def lii wala bu fekkee mosoon nañ ko def it dañ koy mos a def it defewuñ ko ci sëy bu yoon parce que mu ngi ko defoon ci sëy bu yoon alxuraan du leen tuddee zanin mais moxsan la leen tuddee ak moxsanatu moom la leen di tuddee léegi nag comme dañ koo def te ñoom ñaar ñëpp xamewuñ ko ci sëy yoon loolu aaya atte boobu moom la alxuraan tansiis moom la alxuraan tudd yaxal ko léegi nag beneen atte bi alxuraan tansiisu ko xadis moo ko tansiis léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg wax ne xadis bu tansiisee ab atte boobu dama koy dàq mutlaxan su boobaa da ngay am problème parce que su boobaa dama lay andil yeneen yoo xamante xadis da ngaa alxuraan da ngaa tudd tansiisu ko xadis tudd ko xadis ñëw tansiis ko su boobaa da nga yow léegi noo koy atte léegi ma ne la ñi nga xamante ni nii ñoom dañoo nekk ci ab sëy ba tas ci sëy ñu dem njaalo ñooñu la xadis wax ne wala ñu nekk ci sëy pare njaalo ñooñu la xadis wax ne ñii nañ leen raj mu nañ leen rey
may la nag atte boobu xadis andi wuute wut ak atte bii alquran andi ndax atte bi alquran andi benn kaa la ci biir ñetti kaa wala biir ñaari kaa yooyu benn kaa bi nga xamante moom la alquran andi kaa boobu nag alquran andi noonu la ko xadis bi andi beneen kaa bu bees bi nga xam ne alquran andi wu ko kaa bu xadis andi wuute wut ak kaa bee maanaam aaya bii nii xadis bii nii dafa taarut ak aaya bi ñoom ñaar dàqonte wuñ fenqaloo wuñ parce que bii dafa saxal ñaari atte bee saxal benn atte bi nga xamante ni moom moo ñëw ci alquran atte boobu ñëw na ci xadis même xadis bii nii muy beneen atte bu bees bi ñëwaat na ci biir xadis bi te atte boobu ñëwul ci alquran atte boobu nag mënoo wax ne dafa dàqonte ak alquran ba pare ne da nga koy weddi ñoom ñaar dàqonte wuñ ndax dafa nekk ñaari kaa yu bokkut daa mel ni rek par exemple kii daa feebar biir da koy metti mu dem hôpital ñu samp ko biteel kii bopp di ko metti en même temps biir di ko metti mu dem hôpital ñu samp ko biteel pare jox ko yeneen doom yoo xam ne biir ba lay faj wala ñu ne dañ ko opéré ci biir bi nga ne opération bii nii dafa wuuteeg samp biteel bi kon léegi opération dañ koy dàq fekk ñaari kii daa boole ñaari mbir kenn nag moom benn mbir la andi xadis bi daa boole ñaari mbir yi mooy daa boole ki nga xamante ne ni dafa sëy ci lu nekkul yoon dégg nga te amutoon musta am ab sëy mooy mu ne kooku nañ ko doo téeméeri yar atte boobu ñëw na ci alxuraan mu indiwaat beneen atte boo xam ne atte boobu amul ci alxuraan mutlaxan wala bokk ñëwul ci barab bi naa ñëwul ci barab bi sax moo gën a woyof ma ne ñëwul ci alxuraan mutlaxan ndax su boobaa su ma la waree ko ñëwaat fii damay am problème léegi nag beneen atte bii nii nga xam ne moom la mujj indi atte bii laa la wax ne la atte bii nii boobu mënoo wax ne dafa dàqonte ak alxuraan ba pare bëgg sukkandiku ci aaya bi tontu ma ci loolu sëñ Dafati maa ngi dem kii daa mel du gànna ci suñu maati damay laajal la ma waxoon rek. daa mel ni moom day dem tafaka rek. waaw maa ngi lay déglu rek am naa laa tontu bi walaay maa ngi lay déglu même bu ma génnee pause. même su ma génnee ci lu gàtt comme ça maa ngi dégg aljana maa ngi koy dégg bu leer man su ma génnee pause rek xamal ne daa am lu may photo mais maa ngi koy dégg bu baax. damay photo wéef ak yooyu noonu mais maa ngi koy dégg bu baax laaj bi mooy. Moussa naat boobu muy laaj. dane fi mu ne nii dane atte boobu nga xamante ni moom lay yàlla atte ci góor jullit bu góor ak bu jigéen ñi njaalo donc dafa bëgg wax ne beneen atte maanaam atte bale à part la boppam lii beneen atte la doof sax dem na kon mën naa bàyyi neen wala ma continuer nee na atte bi bu nekk atte boppam la atte bii donc yàlla fu mu waxee ne tudd bu góor ak bu jigéen ne nii lañ leen liyee bu tuddaatee mosanaat maanaam beneen atte moo ñëwaat bu fekkee ne loolu la ko firi atte boobu noonu donc te ba léegi leer lu ma ne ma yàlla fële mu njëkkoon a wax dafa wax ku mos a sëy ak ku mos a sëy man loolu mooy sama problème mais beneen atte bu ñëwaat balaa beneen atte di ñëwaat lee day leer ne ñoom kese lay wax loolu laa doon laaj Ibra Faati boobu léegi maanaam ndax ñoom kese lay wax wala jullit bu góor ak bu jigéen rek lay wax asaaniyatu kay wax dëgg yàlla ñooñ kay ku mos a sëy ak ku mos a sëy yëpp ñu ngi ci biir. d'accord sëñ Isnu da ngaa bëgg a ñëw ak Futanke ku ci bëgg a ñëw rek ku ci njëkk a jéego. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wash bu sëñ Isnu pare nga ñëw gis naa ko bu micro bi léegi sëñ Isnu bismillah. waaw maa ngi leen di nuyu te di leen ziara di rafetlu li nga xam ne fekkee naa ko ci waxtaan wi ndax hélas xam naa loolu bu doon tuumaal sëñ Mbaj noonu daa mel ne man laa dal man maa doon nelaw bari na ki diggante boo xam ne dama koy nelaw dama xaw a kii loolu fi ne moo tax yaakaar naa di ko commentaire point par point dana xaw a kii ci man ndax déroulement débat bi lu ci bari raw na ma yan point yi nga xam ne fekkee naa ko tamit am na ci yoo xam ne sëñ Mbaj noonu laal na ko te comme waxtu waa ngi seet du ma ko kii waaye yi ma ci jot a dégg mu jaaxal ma rek mooy moom bi muy commencé maa ngi jégalu te keneen jël ba ci kanam fii dafa bari bruit de ne keneen jël ba ci kanam. waaw baax na sëñ Isnu ñu ngi lay tuubal baax Wash da ngaa bëgg a dugal sa commentaire avant fa tànk di ñëw. non xam nga débat bi sàng ba tey. Wash bul doggali. non sotti ma kii El Hadj dama ko xaw a sax yërëm moom te damaa xam ni lu dox bu xelu bi tekki ak Ibra Faati wax dëgg yàlla même buñ ko tegaloon tey Mbacke Sakho lii du ci génn moo tax ndeysaan maa ngi commentaire nit ñi dina ni amul na am na niveau rek am na niveau mais xëy na fu mu laal moo baaxul xam nga tey bëgg a défendre alquran kese lañu war a topp nit ku wér jàpp naa sa waroo ko sa wax
ndax yow alquran di ngay topp yow ay nit ñoo la koy indi ne lii la yonent yàlla Muhammad wax ne alquran la ñoom ñoo ko dajale même moom mi ko fi indi sam dajalewu ay nit ñoo ko maas ay nit ñoo ko bind te ñooñu ñu la ko bindal indil la ko ñoom ñoo la indilaate en même temps sunna ñoo la indilaate ak xadis waaye nangu ngaa jël bee waaye bëgg ngaa bàyyi bee ba nga demee ba am ñaaw njott ni xadis wala sunna nekkul waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ci nga waroon tey ci mbiru alquran ndax wa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafis biir alquran la nekk mais est-ce que ko ñi la ko indiloon est-ce que ñooñu amuñ dugaluñ ci seen waxu bopp fii la wax ji nekk yeneen saa da ngay déglu sax nit di wax da ngay xam ni kii dafa xamul ndeysaan moo tax wax dëgg yàlla dopp xelu tey génn na fi argument yoo xamante ne gëm naa ni fii ba àdduna di tukki nit dootu ko gaaw a tegate ci kanamu Qur'an ndax won na ni jàng na won na ni maîtriser na langue arabe parce que bëri na ñiy débat te maîtriser wuñu langue arabe ba muy wax man maa ngi mel ni comme classe laa nekkoon wallahi azim big laa jël man di note di bind di teg parce que xam-xam bu wéree di koy xam soit nga bokk ak moom pas-pas wala nga waroo ak moom pas-pas mais da ngay xam ne kii wax li muy wax xam na ko tey gis naa loolu tey ci débat bi ñaareel bi mooy di gën a ñaax Qur'anis yi d'accord nit tey dara mën naa leer ci yow tey suba mu lëndëm ci yow mais noonu la mën a amee lu lëndëm tey ci yow suba mu leer ci yow lu wóor ba wóor diine l'islam kenn mënul jaamu yàlla lu dul nga téye ci sunna loolu moom ñëpp ànd nañ ci même ñu dul jullit dañuy wax ci alquran ba ci yàgg mais dañuy ne ni am na loo xamante ne ni jul ñi dañ koy wax ne mooy sunna lañ koy pratiquer ñoom ne ñi la yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dam doxee loolu dal na xel kon tamit jarul ñu ne dañuy topp neg yi pour bëgg a xam ne est-ce que nag gémminam lay naane wala kook lay naane même boo topp nag war ngaa mën a xam ne nag moom gémminam lay naanewul kook kon diine l'islam mënut a dem sans sunna loolu mooy dëgg parce que moom miy wax sax nee na moom biir alquran am na lu leerul ci moom moo tax mu jël yenn ci ay xarit teg ko kon gis nga kon moom nangu nañu ko am na ñu fa leerul mais il faut mu jël yenn ci ay xarit teg ko xarit yooyu muy basé wu teg ko lan moo tax mu bañ a jël sunna yëpp kon loolu mooy lu alquran ne tu'minuuna bil baad wa takfuruuna bil baad dañuy gëm yenn yi ba yenn yi teg ko fan seen xelu bopp te nag wax dëgg yàlla diina l'islam mérité wul lii ba 21e siècle ay nit toog nañ sunna amul alquran kese la ñuy toog parce que yàggul ki ko indi yàggul ki ko indi boo ko laajee dina ne ni moom ci chiffre 19 la ko teg parce que wa alayha tis'atal ashar wax seen wax yëpp ci chiffre 19 lañ ko teg ñoom kon nag nañ gën a indi seen xel di xam ni wax dëgg yàlla diine l'islam mën nañ waroo xalaat axlu sunna bi wala ibaadu rahman ak sufiyanke bi mën nañ waroo xalaat mais saa bu jàkkaarloo Qur'anis amee rek nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn pas-pas wallahi azim Ibra Faty tey maa ngi gis samay mbokk yoo xamante ay axlu sunna ay ibaadu lañ ñu ngi koy may fleur du koy nee ni jërëjëf Ibra Faty li nga wax dëgg la parce que lii mooy diine l'islam ñëwul pour séparer dafa ñëw pour won jullit ñëpp benn lañ mun nañ tojante bopp waaye dañuy bokk benn ndab du koy lekk mooy lan alquran ak sunna tey Qur'anis bi tey ba ñuy jàkkaarloo moom tey kenn ràññewul fi kan mooy wahaabiya kenn ràññewul murid bi kenn ràññewul tijaan ci parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn pas-pas du koy gëm kon nañu xam ne ay mbokk lañ nañu xool jotaay bi duñ koy gën a rafetale génnee een bi xuloo bi saaga bi xaste bi amu fi place asalaamualeykum wa rahmatullah jaar nga jéem a jàll sa message maanaam magal gi nga dégg nga naan ay nag kopp lay naa Foutanké bismillah boo jàppante salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam yàlla defal jàmm man moom xam naa ni sama wax moom du gudd mais Rani Jaye mooy conseil tout en chacun que lépp nit lu muy wax na xam fu mu ko teg ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na nit mun na wax benn kaddu mu daanu ci biir safara pendant 70 ans yahwi biha fi naari 70 xarifan nit mun na wax benn kaddu boo xam ni prêté ci attention donc nit lépp looy wax na xam fu mu ko teg
wala taqfu ma laysa laka bihi ilm yàlla na yàlla defal jàmm. jërëjëf yaram sëñ Xaadim Njaay nekk ñàkk bopp. damay jaay sëñ bi damaa newoon ca kii ba market place ba nu mu tudd Xaadim Njaay xanaa da ngay jaay fël yaa El Hadj yam kay bu El Hadj di jaay tuddatu yow ngay jaay market place kay yow nag Ibra Faty war ngaa jéggalu El Hadj ndax nee nga ko da ngay jaay fël-fël te El Hadj nee na la ab wéef la yor El Hadj nee na Ibra Faty daanu nga jël bu rëy daanu nga waaleykum salaam dana jaar baax a baax macha allah di rafetluwaat baax débat bi macha allah xam-xam génnati na ñu ngi koy rafetluwaat bu baax a baax a baax man damay ñëw rek di appuyer xam nga maanaam ñoom li ñuy def nii sax yàllaa ko njëkk a tere boo xool suratu Ali Imran yàlla mi koy wax naan mooy aaya boobu muy wax naan waaw huwa alladi anzala alayka kitaaba minhu fiihi aayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigaa'i fitnati wa ibtigaa'i ta'wili ba aaya bi jeex ñoom fi mu toll nii boo xoolee ni ñuy doxee ci alxuraan ak ni ñuy firee aaya yi dañuy xuus ci alxuraan maanaam dañuy ñëw jël daqaar ga teg ko ca guy ga moom kenn xamul nu ñuy doxee léegi nag loolu wax dëgg yàlla moom daanaka man moo tax seeni mbir moom pour nga cadrer leen sax day xaw a jafe ñoom booy débat ak ñoom pour nga cadrer leen day xaw a jafe parce que kenn xamul fi ñuy taxaw dañuy jógee fii dal fii jóge fii dem fu kenn xamul léegi man dafa am benn question moo ko bëgg a posé xam naa posé woon naa ko am na ko bëgg a mos a posé woon fii sama jubut moo naami la dama koy laaj moom li yàlla wax ci alxuraan di ko yéen saa sallam moom El Hadj Saliou mi moom nu mu koy defee yaa ayyuhal muzammil xumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila loolu dama ko bëgg laaj naka la koy defee ndax moom day defee loolu comme ni ko alxuraan waxee wala moom nu mu ko defee daal waaw loolu laa bëggoon a laaj comme question salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci sa ngaari dégg nga laaj bi si ñu daal dañ laa bëgg a def rek sama kàlla nag man Samb laa sant moom Cissé la sant Cissé nee na yaa ayyuhal muzammilu boo sàngoo ñu ne la yow mi sàngu jugal xumi leere nooy de Ibra Faty maa ngi lay dégg Ibra Faty loo laaj laaji de xaadima laaj Ibra laaji de xaadima xanaa rek doon jaayati mayonnaise Adja yow loo wax baal naa la ko loo wax jéggal naa la ko léegi xaadim nee na yaa ayyuhal muzammilu noo koy jëfee boo sàngoo yàlla ne la yow mi sàngo xumi leele illaa xalilan nisfahu unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan googu jugal da koo jugloo rek da koo jugloo kese pour mu dem taxawal guddi gi xumi layla daf koo jugloo pour mu taxawal guddi gi kay ku ne xam ne ne mooy jaamu yàlla déedéet sawaay fu ma loolu de xam nga yéen da ngeen ne alxuraan maam lépp lu mu andi rek da ngeen koy jëfee ni mu ñëwee man loolu laa yow noo koy jëfee loolu laa bëgg a laaj rek nu ma koy jëfee kay mooy taxaw maa ngi sàngu ma tëddoon ñu ne ma jugal appel vidéo wala da nga jug taxaw di sikar naan laa ilaaha illallaah faal wala da ngay jug di naafila ma taxawal guddi gi di jàng def war koo maaraaki sujjoot laay def ak rukkoo ak taxaw yooyu laay def yooyu nga xam mooy jaamu yàlla déedéet alxuraan sant la loolu de alxuraan sant la loolu dañ la xumil layla illaa qalila loolu la wax léegi yow loolu kon man xumil layla nag léegi loolu maanaam loolu ban sens la am na ko dëgg yàlla léegi loolu yow na ko léegi dama lay laaj maanaam El Hadj laaj bi mooy foo jógee ci taxaw ba egg si ci taxawal di jaamu yàlla maanaam yow taayil boobu foo ko jëlee maanaam jug fi ma toog dem di taxawal jaamu yàlla fu ma jëlee loolu mooy laaj waaw jaamu yàlla gi noo koy defee maanaam def ko nga koy def yow maanaam bu fekkee da nga koy julli wala bu fekkee da nga koy jàngal Alxuraan bu fekkee da nga koy sikkar loolu foo jëlee définition ne taxawal googu noonu loolu lay firi jug gi ma jug taxaw li may def loola lay laaj maanaam bu ma taxawee ba pare lan lay def ak fan laa ko jëlee waaw looy def ak def gi foo ko jëlee loolu leeral li ngay def xaaral ba leeral ko yàlla dane xum jugal allayli ci guddi gi illaa xalilan bam des lu néew léegi dañ jugal rek lañ la wax waxuñ lay xum ila salaati arfu kon boobu nekk bu waxee jug ci julli danaan iza qumtum ila salaati xam nga fee danaan jug leen jëm ci julli fii nag dana la jugal rek ndax da ngay jóg rek taxaw di fudd ak di bébbali naan yàlla moom ko jug rek la wax jug jaamu yàlla la wala jug gi daa am loo ciy def loola nag noo koy defee lii doo ngi la laaj xam naa ne xum la wax
jug loola wax donc xuumil layli mim gi li tax ñu maas ko suuf sukkoon gi ne ci kanam kese la yàlla daf ko wax jugal nga taxawal guddi gi taxawal guddi gi kay wax dëgg yàlla Ibra Faati loolu amaatu tafsir mooy julli rek taxawal guddi gi di dem. déedéet waxul loolu de alxuraan lan lañ maas si suuf nga ne lan lañ maas si suuf noonu ak sukkoon gi maanaam ndigal li daal fi'lul amr boo ko bëggee booleeg layla gi daal. waaw nee na loolu xamuñ lay layla non laajuñ grammaire bi luñ koy liiree dama ne. waaw dana la jugal rek dana la jugal waxul la jugal julli xam nga jugal julli xuumu ila salaati la wala xum ila salaati isa xumtum ila salaati comme ni mu ko waxee fële waxul isa xumtum rek. pourtant Ibra Faati pourtant waxul ko jugal kese de dana ko jugal taxawal guddi gi la ko taxawloo de. te dana ko jugal ci guddi gi rek waxul jugal taxawal guddi gi dana ko jugal xumi layla. Cissé est-ce que doo jàng aaya bi firi ko. man kay jàng naa ko firi ko. waaw wax dëgg yàlla man jàngaat ko ndànk-ndànk firi ko baat par baat. Ibra Faati yaa ayyuhal musammilu xumi layla. maa ngi yow de yaa Xaadim Njaay. waaw si Ibaadu Rahmaan la wala Hubaydu Rabbi la wala. non xaadim nii kii bind xaadim xanaa sëñ bi da ngaa tiim Orange Money bi. dama ne la Ibra Faati yàlla daf ko wax ne ko jugal. Ibra Faati sonn nag man yaa mel ni man est-ce que. taxawal xaadim Njaay Xaadim waaw dana ko jugal nga taxawal guddi gi. jàngal aaya bi nga firi ko baat par baat. waaw mu firi ko ajana. du ngeen bëggati déedéet yàlla moo ko wax. déedéet yow Elaj. aljana waaw yàlla jàngal moo aaya ko bi nga wax firi ko baat par baat. jugal nga taxawalal guddi gi yàlla moo ko taxawaloo guddi gi man tafsir boobu man su ma neexee mën naa dem sax ci tafsir yi ma indi ne lii la yàlla wax ne da koy julliloo mais li tax demuma ci tafsir yi mooy dafa leer man mën naa dem ci tafsir yi man boo demee ci tafsir man maay xeex ak yow parce que damaa dem ci tafsir ne la alfahisatu mooy ak zina ci ne ko tafsir yi firee nga lànk ne ma doo ko jël ba pare bëgg mooy yóbbu ci tafsir yow bi coraniste kay wala yow mi jëfandikoo alxuraan kese wala fii boog bu dee jëfandikoo ci alxuraan kese nga ne jëfandikoo mu ci alxuraan kese waaye xum moom jugal lay tekki waxul la demal julli ci. Ibra Faati déggal Xaadim Njaay yàlla daf ko wax mu taxawalal guddi gi kay wax dëgg yàlla yow Ibra Faati yàlla bu waxee ila qumtum ila salaati léegi loolu lan la bu ngeen jugali ci julli gi wala aqimu salaat taxawal leen julli donc kay kon bu ko waxee atee taxawal kay julli la ko taxawloo comme yàlla wax na aqimu salaat taxawalal julli. sëñ bi déedéet yaa ngi expliqué ci alxuraan loolu kenn waxulu ko yéen alxuraan leer na yaa ayyuhal muzammil xumil layla illaa xaliilaa kay loolu kay wax ma nuñ koy defee ndax comme da ngeen alxuraan leer na amul leen luñ ciy kiyaat amul fenn fooy sukkandiku kay xumil layla la wax. Xalil Rahman dangaa war a leeral xaadim danga war a leeral waa Xalil Rahman damay wax ak moom dafa war a leeral xaadim mii ne ko nekkul ne man damaa tafsir alquran ba mu leer tafsiruma ko ba mu leer man Xalil Rahman mii sax man na ma tafsiral ma jàppa tafsir bi maanaam nekkul ne man alquran kese lay topp pour mu leer Xalil Rahman wax ko xaadim nee ko man dama xam ne aaya bi leer na nañña jarut may dem ci tafsir mais même bu ma demee ci tafsir man gëm naa lool même bu ma demee ci addis bu koy tegtal man gëm naa loola parce que yàlla dafa wax taxawalal guddi kay boo ñëwee ne ma taxawalal guddi gi boo ñëwee addis bu ñëwee ne ma yàlla daf ko wax mu taxawalal julli kay wax dëgg yàlla la addis bu wax loolu la alxuraan wax man foofu laay waxee mais tekkiwul ne man addis bu wax wee dina non loolu Cissé loolu du honnêteté intellectuelle yéen nit ki maanaam bu tënkoo ci dara da ciy tënku à 100% yéen wax ni alxuraan képp moom ngeen di topp léegi nag foofu nag wax dëgg yàlla foofu amul fenn foofu maanaam aaya bi yow aaya boo tiim ci alxuraan la mu wax lépp da nga war a appliquer li demee ndax da ngeen ne alxuraan leer na léegi yaa ayyuhal muzammil xumil layla illaa xaliilaa kay foofu wax dëgg yàlla war naa mën a leer foofu war nga mën a taxaw ne lii moo tax ñuy taxaw te tam li gën a garaaw mooy yéen aaya bi boo ko firee da nga ko war a firee mooy nit ki wut a nelaw ci guddi gi wala ba guddi gi tuuti la ci war a nelaw dafa war a taxaw lépp loolu laa wax ne yow ndax loolu yow yaa ngi koy jëfee ni ko war a jëfee wala yow noo koy defee loolu laa la laaj kay. waaw léegi nis foo aw nuqus noo ko jàppee nis foo aw nuqus kon genn wàll gi wala xaaj bi noo koy jàppee yow wala lenn si noo koy jàppee nga bëgg a wax firi yaa ngi bëgg indi tappale naan kon boobaa buñ sukkandikoo ci aaya bi mën nañoo wax mën nañoo wax day taxawal guddi gi xam nga ne yàlla waxut ko mu taxaw guddi gi yëpp dane ko nis foo aw nuqus loolu la ko wax waxut ko mu taxawal guddi gi yëpp de yow nag xaadim yaa ngi bëgg a tappale nañ waxtaan rek te bul tappale Xaadim Njaay yaa ngi tooñ Cissé bala ngay def dégg Cissé waaw xam nga yow dafa am nañ dal d'abord dégg nga xam nga dafa am ñaari mbir yoo xam ne dafa wuute mooy dafa am kuréel goo xam ne dañoo ñëw ne ñoom ci alxuraan rek la ñuy tënk aw nuqus laa bëgg xam fu mu ne ci alxuraan
Ibra Faty baal jàmbur waay. aw na xos yow koy. Cissé daa am genn kuréel goo xam ne dañoo ñëw ne ñoom alxuraan leer na. ci lii dina tax am ñoo xam ne ñu ñoom changé seen profil bi bind fi aw na xos. yaa ngi dégg aw na Cissé. xos. Ibra Faty kii dafa kii bi yem waay kii ab seet bu bees la fi mu ne nii xam nga bu juumee rek jàppal ni dama juum man loo ma corrigé man damay nangu wax dëgg yàlla lu amoo problème bu ma yàqee benn ay parce que depuis bu may jàng ba léegi ni ma jàngee ba jugee ci alxuraan yu ma doon jàng dem di jàngi xam-xam ba léegi dañ may gàgganti. waaw ba léegi léegi dañ may gàgganti. waaw Ibra Faty mi bu ko faale ab seet la fi mu ne nii moo tax mu rakkaaju léegi ma ne xam nga dafa am genn kuréel goo xam ne dañ ne ñoom alxuraan dong la ñu topp ndax ñoom alxuraan gi leer na yaa ngi dégg te alxuraan mooy leeral alxuraan am geneen kuréel goo xam ne dañ ne la ñoom kat dañuy tënk ci alxuraan dolli ci sunna si yonente bi ngir yonente bi mooy leeral alxuraan kon ñaar ñi bokkuñ doxalin yaa ngi dégg lii moo waral mu ne la moom mi nga xam ne daa tënku ci kuréel gi nga xam ne day topp sunna di topp xadis mën na ñëw leeral ko loo xam ne dafa ne ci alxuraan sunna ñëw leeral ko loo xam ne dafa ne ci alxuraan waaye yow mi nga xam ne ci alxuraan rek ngay daliloo nga xam ne lu ñu la wax ci alxuraan ni ñu la ko waxee noonu nga koy jëfee nooy def ak aaya bi lii rek ay problème bi ndax yow da ngay jug taxaw jàpp ne aaya bi daan la jugal taxaw rek nga jug taxaw wala ndax boo jugee taxaw daa am loo fay def ak la nga fay def yow foo sukkandiku ci alxuraan ba xam ne lii laa fa war a def lii laaj bi. waaw wala naafila la wala jullit farata lay doon wala lu muy doon. waaw wala taxaw di tëb wala lu mu doon daal. wala taxaw kese lay doon lu lañ bëgg a xam. waaw wala bu dee julli farata lay doon wala naafila wala da ngay taxaw di zikar parce que man mën naa taxaw naan laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha illallaah faal laa ilaaha. Xaadim Njaay booy laaj Cissé da koy laaj ndànk Cissé daa sonn ci soo ba tey mi ngi débat. Cissé ñëwal baal wér bi kaay ñëwal nga am nga jot. accaw dégg nga laaj bi. maa ngi lay dégg bu baax kay. waaw kay Cissé gaari njar bi tam doxalal. nga ne dafa am benn kuréel boo xam ne dañuy tënku ne daf maanaam bu ñii dañuy tënku ne alxuraan kese la ñuy attewoo lépp lu alxuraan indiwut ñoom bàyyi nañ ñii ne dañuy tënkuwoo li nga xam ne mooy alxuraan ak addis. waaw. léegi nga ne ma bu fekkee ne yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal muzammil qum layla donc man naa jàpp guddi gi rek taxawal guddi gi yëpp. yow mi tënku ci alxuraan kese. man mi tënku ci alxuraan kese mën naa taxawal guddi gi yëpp. naka nga mën a taxawale guddi gi yëpp te yàlla wax nisfu awin nuqus yàlla ne nisfuhu la wax nisfuhu genn wàll gi awin nuqus maanaam wala genn wala lu ko wàññeeku. donc man ma waxoon aw dama juumoon ci yàq bopp mais yàlla bu waxee ne nisfuhu genn wàll gi même boo taxawee ci nisfuhu kese nga taxawal genn wàll gi yëpp te taxawal nga genn wàll gi bàyyi nga genn wàll gi yow yaa nelaw genn guddi gi nga taxawal genn wàll gi. léegi boo taxawee lay def. looy taxaw boo taxawee da ngay julli jaamu yàlla li yàlla digle. julli gi fu ñëwee ci aaya bi non non. julli gi fu ñëwee ci aaya bi. alxuraan waxut julli daal dafa wax mu taxaw rek. waaw julli gi fu ñëwee ci aaya bi. lan la wax. noo jógee ci taxaw ba egg si julli foo jaar. dañoo dem xam nga dañoo demaat ci beneen hadis fekk yàlla di wax taxawal leen julli. alxuraan. non dañoo demaat ci beneen aaya yàlla di wax taxawal leen julli laa bëgg wax ma ne hadis. aaya ba lu mu fa wax. aqimi salaat loolu kay yaakaar naa yàlla. waaw bu dee yàlla fu wax xum rek wax xuumu lillaahi qaanitiin bu boobaa nooy dafa moom xum kay fi ñu ko wax bëri na. waa léegi man léegi su ma demee ci tafsir nag su ma demee ci tafsir ni kon. day def ci tafsir laa lay tere ndax dag maa tere woon ma dem ci tafsir bi ma lay wax ne alfahisatu az-zina lay teg wala az-zani lay teg maanaam kii az-zina lay teg. bu ma demee ci tafsir it terewul dafa dëppoo ak alxuraan maanaam buñ tafsiree xum kay julli rek lay firi. waa alfahisatu déedéet xum kay moom tekkiwul julli kese xum moom jugal kese lay teg. jug lay firi jug lay firi loolu kay leer na jug lay firi. waaw jugal. waaw jugal rek yow nga ne julli nag mënoo jug di sikkar jug laay la te yaa ngi dégg mu wax la jàngal alxuraan li jàppandi ci yow. mais ki nga déggee sikkar it mën na koo firee sikkar rek sikkar moom bu mu ci mën a doon bu fekkee dafa ñëw di sikkar yow kay da ngaa war a génn jaamu yàlla génn goo ci jaamu yàlla di parce que yow yaa ngi sikkar ba léegi yaa ngi jaamu yàlla. mais kon juggi daal leeralut boo jugee looy def moom waaye jugal jaamu yàlla lay tekk moom.
waaw jug gi kay da koy taxawloo pour mu jaamu yàlla. d'accord mais mais nag jugal kese la Ali Rahman da nga war a leeral ñiy posé question ne man tënkuwuma ci alxuraan kese man bëri na loo xam ne leeru ci man ci alxuraan maa ngi ko toppee lii te mboolem même bu amee lu leer ci man ba noppi sunna ñëw dëppoowut ak moom loolu laa topp te man li taxoon ma lay laaj bi dama ne la dama gis yàlla atti bii nii ñaati war atti boobu loolu da question la woon moo war a débat donc yow ñëw nga leeral ma li nga man sa kimtalaay kàttan wax nga li nga man yëpp def nga ko man maay xool li ma siy jàpp ma yokk sama gëstu mu dem loolu kese la. waaw léegi Cissé man dama am benn laaj. léegi booba aajana boo doo may dox bu xel demal léegi man li ma la doon wax mooy dama la wax ne la hadis bi ñaari atte bi yano ñaari atte aaye be yor benn atte ba aaye bi yor hadis bi indi na ko ba pare indi beneen atte ba aaye bi yor ko léegi nag loolu dafay firndeel ne hadis bi wuute wut ak aaye bi wuute wut ak aaye yàlla da ngay wax ne hadis bi wuutee ak aaye moom ngay sànni kon lu tax nga bëgg a sànni hadis bi te wuute wut ak aaye bi. loolu moo nekkoon débat bi maanaam da nga ne lii dafa wuuteeg ay alxuraan ñun li ñuy def loolu moo nekkoon débat bi de léegi bàyyi nga fël-fël di yaa ngi ci bool yi xaw ma da ngay tibbalaate ay palaati maafe xaw ma palaati doma daa yaa ngi ci ay bool ak i palaat fi mu ne nii bàyyil maag dof waa Ibra Faty yow it na yow da ngay ruube te man ruubi wu ma man dama ñëw fii laaj la posé question loolu moo waral débat bi question bi ma la posé non débat bi du question débat bi da nga ne woon débat bi nekkutoon loolu de débat bi mooy da nga ne woon li ñuy def ñun di ci raj ma dafa wuuteeg alxuraan te indil nañ la leen wuute wut alxuraan dafa catégoriser yow yaa xamutoon catégorie léegi ma ne la nga ne ma mën naa kaa indil ci alxuraan layal ma ne la Ibra Faty loolu amul problème man xam-xam rek laa bëgg fii laa ko waxee gaa yëpp ñu ngi may dégg ma ne la xam-xam rek laa bëgg bu fekkee mën nga koo indi ci alxuraan ñëwal nga layal ko wallahi lii laa waxoon keroog te du ma dellu ma ci gannaaw te lii laa waxoon te yow leer na la sax lii laa waxoon. ci loolu kay bi ma la dikkee dama laa indi loolu la sëñ bi indi léegi nee na la léegi moom dalaa wax ci arab nan lay waxee ku masa xam góor wala xam jigéen ci sëy bu dagan nañ koy wooyee ak koo xam ne nii dafa njaaloo rek moom nga xam ne lim ko def defewu ko ci sëy bu dagan bu ci nekk mu indi la atte yi ne la lii alxuraan dafa indi lii indiwut lii loolu kay da nga kaa war a dajji ne ko indi na lépp léegi fi mu ne nii bàyyi naa la ak moom de waaye daa mel bi ñu la bàyyi ak moom ay palaat laa dégg muy kërëng-kërëng moo tax ma ne la concentré wul ci lim lay wax sëñ ma ñu leeral la laat ko liñ ko waxoon léegi waaw dama ne la alxuraan dafa indi benn àtte bi mooy ku jigéen ki nga xamante ne nii ak ku góor ki nga xamante ne nii ku mu ci ñoom ñaar jaaragut ci sëy ñu daal di jàll wala waaw jaaragut ci sëy ñu jàll ñooñu dañ leen di doo téeméeri yar fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda léegi nag même xadis bi dalaa wax ne la ñooñu kaa bu mel noonu bi ñu ko amee dañ leen di dóor ku nekk ci ñoom ñaar téeméeri yar daa ne la waaye nag bu ñu amee kaa boo xamante ne nii jaar nañ ci sëy dañ leen di raj mu nga bëgg wax ne xadis bi dafa wuute ak alxuraan ma ne déedéet wuute wuñu yow yaa digul xadis bi ñaari atte la andi benn atte bi moom la alxuraan andi ñoom ñaar dañ caa dëppoo bu fekkoon ne atte bi xadis bi njëkk andi da caa juyoog alxuraan te mooy atte bi alxuraan andi su boobaa nga ñu ne dañoo wuute waaye xadis bi atte bi ay alxuraan andi xadis bi mu ko andi dañ caa dëppoo xadis bi indiwaat beneen atte boo xam ne atte boobu alxuraan ji andi ko ma ne nag atte boobu nag mënoo caa taxaw ne xadis bi ay bi dañoo wuute te boo ci bëggee taxaw ne xadis bi ay dañoo wuute ma indi la ñaari aaya alxuraan yoo xamante ni bu soobee yàlla da nga ne ñoom ñaar aaya dañoo wuute te bu boobaa moom xanaa da ngay sànni wàlle alxuraan ji comme ni nga sànni xadis ñu xool aja bismillah Cissé yaa ngi fee Cissé ngaari ñor be tombal galas wolof dolli Cissé Cissé wéef maa ngi fi dégg nga laaj bi Faty laaj bi mooy lan laaj bi la sëñ Badji noonu doon laaj léegi déggoo ko
man kay damaa bëri ay laaj loolu mooy problème bi question waa léegi xoolal concentré wu nga déglu laaj bi bu war baax. na yàlla ay kilifa duñ ci toog di wax ba pare nga teg sa micro naan maa ngi fi ba pare di laaj nag li ñu fi laajoon te ñëpp dégg ko. kenn laaj ci boppam moo bëri ku nekk laaj kenn mooy moom laaj laa may jëlee sax dalaa exposé dalaa tegal mais mënu ma nekk fii di jàpp question yu bëree bëri mënu nekk. Cissé bul mer da ngaa añagul xam naa. Cissé da ngaa sonn na ñu bàyyi ko. waaw Cissé boo tontoo question yëpp man am naa benn question Foutanké am naa benn question. Foutanké bu lekk ci xar mi karaw. Foutanké moom moo Khalil Rahman ñoo yem ñoo dàq lëntal. waa léegi déglul sëñ Maj noonu mu laaj la laajam bii dégg nga masa coono nag ñu ngi lay masa bu baax sëñ Maj noonu ñëwaatal ci li nga wax. Khalil Rahman sama séeréer la de laaj Cissé. Khalil Rahman sama Cissé sama laaj Cissé. Cissé yaa ngi dégg. yaa may dégg bu baax a baax yaa may dégg bu baax nii. waaw yoon bi moom préparé naa boo ñëwee ma dégg la bu soobee yàlla. bismillah léegi déglu sama question déglu li ma la wax dama ne la. xadis bi Xalilur Rahman andi mooy xadisu rajmu nga wax ne dafa wuute ak alquran dama ne la wuutewuñ ñoom ñaar xam lu tax wuutewuñ mooy ñaari kaa dafa am ñaari kaa aaya bi andi na benn kaa bi xadis bi andi ñaari kaa yépp kaa bu njëkk bi nga xamante ni moom la alquran andi xadis bi andi na ko ñoom ñaar ñu dëppoo ci ab àtte mooy ñaari bikr heure buñ njaaloo lañ leen di doo téeméer yar loolu noonu la ko xadis bi andi noonu la ko alquran andi encore lu leer na léegi moo des ñaareelu kaa bi mooy koo xamante ni muhsan la wala ñu tuddee ko sayyib ndax arab da koy wax muhsan di ko sayyib ñaar yëpp da ko utiliser mooy jigéen joo xamante ni xam na góor ci sëy bu dagan wala góor goo xam ne xam na jigéen ci sëy bu dagan ñoom ñaar bu nu njaaloo dañ leen di rajmu may la nag àtte boobu dàqonte wut ak fajjidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ndax ñoom ñaar bokkuñu kaa yu ñuy wax bii day wax ci kaa bi bee di wax ci kaa bi kon ñoom ñaar bokkuñu yow yaa déggul xadis bi déggu aaya bi léegi nag ñaari kaa yi dañoo jege te bokkuñu bis bu leen bëggee def benn kaa léegi laa lay weddiloo alxuraan ndax dinaa la andi ñaari aaya alxuraan yoo xam ne ñoo bokk ñaari mbir yuñ tudd ba pare joxe ci ñaari at yu bokkul bu soob yàlla bismillah. waa yoon bi moom dégg naa la sa question mooy atte bee nga xam ne moom la yàlla atte ci alxuraan mooy ku njaaloo ku góor ak ku jigéen ñu dóor leen dang ne moom ak atte bi nga xam ne moo ñëw ci addis mooy ñooñ nga xamante ni moom la ñuy sengaw nga ne atte yi ñoom ñaar bokkuñ dañoo ni doo mais bokkuñ atte bi atte boppam la atte bële bi ñëw ci alxuraan atte boppam la loolu mooy li nga xamante ni mooy sa question xaw mooy sa waxtaan parce que ni duur sax question nga ne ma yow yaa ko déggul ni du sax question dang ne ma yow yaa déggul mais ñoom ñaar ñëpp benn bokkul dañoo nidoo mais bokkuñ bii dafa ñëw atte boppul bii ñëw attewaat beneen atte boo xamante ni ñi nga xamante ni am nañ jëkkër ba pare wala ñi am jabar ba pare ñooñu lay wax ak ma ne la lan moo tax nga bëgg a saxal ne bi ñëw ci alquran ñoom kese lay waxal donc xam naa day mujj dellu si waat ci yow rek mooy lan moo tax nga bëgg a saxal ne ñoom kese lay wax mooy ñu am jëkkër ak ñu amul jëkkër ak ñu amul jabar loolu kay yow yaa koy saxal ne lii mooy tegtal bi ne ñoom kese lay wax ak waxut ak ñee loolu kay yow yaa koy indi wax dëgg yàlla doof waaw loolu la doon indil ba ne la tur yi sax bokkuñ sëñ bi ñëwaatal mu leer waaye déglu ko nag rek. xam nga loolu dama kaa andi ay yoon li tax nangoo woo diglu li may wax moo ma jaaxal bañ naa ko dama laa njëkk andi ci aaya ba nga nekkoon mooy azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'xuzkum bihimaa ra'fatun fi diinillah ba aay ba jeex ba aay boobu daanoo dafa ñëw ci beneen aaya ci azzaani laa yankixu illa zaaniyatan aw mushrikatan wazzaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrikun wa xurrima dalika ala almuminin aaya boobu di saxal ne ñii nii amuñu borom kër la lan moo ko waral mooy jëlal seex bi mooy jëlal aaya ba ci topp nga xool aaya ba ci topp dafa ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo xam góor ci say bërëgan moo tax mu ne walladina yarmuuna al muxsanaati gis nga summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalla wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun jigéen ji nga xamante ni am na jëkkër xam jëkkëram moo xam ma nga ci sëy wala tas na ci sëy ba jigéen jooju
benn jàmbur bu ma ne jàmbur mooy ku bokkut ak borom këram moo xam sax kooko di bàyyi wala lu mën a doon ci moom ku bokkut ak borom këram bu ne woon dama kaa gis muy njaaloo su borom nee na nañ ko laaj mu indi ñeenti seede su ko indee mucc na jigéen jaa dugg su ko indiwul nag moom la ñuy caw juróom-ñetti fukki yar ñu ne ko ndax foofu nga jëm ne déedéet bàyyi dem ma jàll pour mu gën a leer mu teg ci ne bi mu jàllee xam nga bi ay boobu daan dajaa tege illa alladina taabu parce que ñee dafa daanee seen adala mooy wala taqbalu lahum shahadatan abada te ci illa alladina taabu ba mu des buñ tuubee loolu mooy adala gi nga xamante ne nii mën naa rot waaye mën naa dellu si waat ci borom te loolu xam nañ ko ci indi ahlil hadis mu ñëw ci même cas bi même beneen cas bi mooy walladina yarmuna azwaajahum nga xam ne tey moom jigéen ji jëkkëram ci boppam moo ko jamu xeer walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum te jëkkër ji ko jamu xeer it amul kenn ku koy témoigner ku dul boppam kon fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin wala xaamisatu alayhi in kaana min al-kadibin wala xaamisatu an laanatallahi alayhi ba manjum in kaana min al-kadibin ayat dañoo xaw a jege te xaaral sax ma ubbi téere bi tiim ko bana maa jaxase ayat yi bana maa runge kon bu ñu xoolee ci aaya yooyu débat nga de mbaa yaa ngi dégg ndax li ma war a daa gudd war kaa baamuwaat day metti loolu est-ce que yaa ngi dégg. yaa ngi fekk. yaa ngi dégg. man kay Cissé mi damaa bëgg sëñ bi nga leeral rek tam noppal ñu ko Cissé daa mel nag yi ñëwut de Cissé la sant. Cissé finalement man dama koo fax rek si ci wax. léegi li ma fiy bàyyiwaat nga xamante nii beneen question la boo xamante nii ku jàpp Qur'anis na ko laaj comme ñoom nee nañ alxuraan leer na dàq nañ xadiis yi aayaa ngi nii ci biir miraas ñaari àtte la yoo xam te alxuraan da koo saxal te jël leen tur yi muy saxal nii wa in kaana rajulun yurathu kalaalatan bu si ñëwee bu jéemee saxal ne xadis bee ak ay bi dañoo dàqonte ba tey jox leen ko bii nga xam naa mën a may wàcc wa in kaana rajulun yurathu kalaalatan kon tudd na kalaala muy benn aw imraatun wa lahu axun aw uxtun su ma ne aw uxtun nag na ngeen xam ne dama jàng warsu waaye bàyyi ma def xafsu rek wa lahu axun aw uxtun fa li kulli waxidin minhum as-sudus dégg ngeen su mboobu nee na su fekkee ne dafa nekk waa joo xam dafay doon ci kalaala wala muy jigéen joo xam dafa doon ci kalaala daane te mooy koo xamante ne ni daa faatu te am na mbokk mu góor bu fi nekk wala mbokk mu jigéen dégg ngeen wala hoo aqun aw uxtun la wax mbokk mu góor wala mbokk mu jigéen aqun aw uxtun mbokk mu góor wala mbokk mu jigéen ñu ne ko waaw mu ne fa li kulli waxidin minhum sudusu bu fekkee benn mbokk la mu góor wala mbokk mu jigéen ku nekk ci ñoom ñaar am na ab sudus muy 1/6 jàpp leen 1/6 mooy première acte bi 1/6 mooy bu fekkee kenn la fa in kaanu akthara min zalika bu fekkee ëpp nañ kenn nag fa hum shurakaa'u fi sulusi sulus 1/3 su boobaa dañuy bokk 1/3 bi 1/3 dañuy bokk bu njëkk ba mooy bu fekkee kenn la. dof kanaa da ngaa bàyyi sa laaj bi wala muy jigéen bàyyi naa ko bu yàgg kay su boobaa 1/6 su fekkente nag dañoo ëpp kenn 1/3 ci suratu Nisaa buñ demee ba ca mujjantalu aay ba ca mujjantalu saar wa ci yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi kalaala foofu bu fekkee kenn lam fa tontu mooy nisfu lay doon yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi kalaala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu axun aw uxtun fali kulli walahu
yastaftuna qul laa yuftikum fi kalaala in imru'un halak laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarisuha. maa ngi koy jaawaleeg bees dañoo xaw a niroo. gis ngeen bu ñaare bi su boobu na ne yastaftunaka yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sàkku ci yow nga ubbee leen ñoo ngi lay laaj. waaye nag qulillahu yuftikum fil kalaala masala bii di kalaala yàlla leen ciy tontu ne leen bu fekkee waa ji daa faatu in imru'un halak su fekkee waa ji daa faatu laysa lahu walad te waa ji mi faatoo bàyyiwu fi doom bu njëkk ba tamit waxoon na ne yurisu kalaalata aw imra'atun wa lahu axun aw uxtun ndax kalaala foo ko fekk moom doom du fi nekk ndax bu fi doom nekkoon aq mii wala uxtu mii bu dee doom ju góor la duñ doon bu dee doom ji jigéen nag mën nañoo doon ànd ak moom xasabaat selon xaal bi ni mi demee mooy fekkente ne dañoo bokk ndey baay ñu bokk baay waaye comme ab Qur'an si dañu waxal moom détails yooyu amut parce que détails yooyu alxuraan détails yu amut mbokk la su mboom nee na nañ delluwaat ci aay bu njëkk ba ñu taxawaat ci ngeen jàpp yi ñu bokkale mooy bu njëkk ba mooy wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan baatu kalaala ñëw na may leen baatu kalaala nag foo ko fekk doom du fa nekk fii nii tudd fii ne doom nekku fi de waaye bu limee ñi fi nekk ngeen xam ne kon doom nekku fi fee nag dafaa tudd ne doom nekku fa waaye ñi mi lim fii ñoom li limaat fee mu ne la wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan bu fekkee waa jox dafay doon ci buntu kalaala mooy doom nekku fi dégg ngeen bàyyi it nekku fi ndax bu bàyyi nekkoon mbokk yi duñ doon ndax bàyyi moo dox moo tax bokk di doon loolu nag xuraanis moom amu ko encore lu tax xuraanis amu ko parce que loolu yonent bi alayhi salaam moo ko leeral bokk na ci question yi nga xam ne war naa ko laaj alaaji mii waaye comme du ma diglu moom naa ko bàyyi rek. man moom maa ngi lay déglu maa ngi nii toog di déglu yow koy diglu rek te jël leçon incha allah suñu borom nee na wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan aw imraatun ci aay bu njëkk bi wala hoo axun am na mbokk mu góor aw uxtun wala mu am mbokk mu jigéen ñu nag subaa nu ñu doon xam nga benn la mu ne fa li kulli waaxidi minhuma sudus mooy aay bu njëkk bi nañ dem ci aaya ba ci yastaftuunaka ñu ñëw bu dee yastaftuunaka lan wax dañ ne yastaftuunaka xulillahu yutiikum fil kalaala ba tey kalaala ñëwaat na de gis ngeen ñu ne ko kalaala nu mu dee mu ne in imru'un halak su fekkente ne waa ji daa faatu laysa lahu walad te bàyyiwu fi doom xam nga bii moo tudd ne laysa lahu walad bee tuddutoon laysa lahu walad waaye ba mu joxee rek lañ xam ne mbokk yi la jox waaye joxul doom kon doom nekku fa ndax bu fa doom nekkoon da koy jox ndax wax na ne doom yi dañuy doon mu ne wala woo uxtun xam nga fii tudd àq mais ba mu tuddee uxtu yu bàyyi na àq xam nga fee dañ la woon doom moo fi nekk maam àq moo fi nekk wala uxtu wala woo axun aw uxtun gis nga kii moo fi nekk wala kii fii nag dalaa tuddal kenn ki rek mu ne la aw uxtun nga ne ko lu mu doon mu ne falaha nisfu ma taraka wa huwa yarisuha falaha nisfu ma taraka wa huwa yarisuha fee lan la ñu waxoon fee dañoo waxoon nañu fa li kulli waaxidi minhuma as-sudusu fii nag mu jox ko nisfu mais xanaa bëgg naa nga jëndil ñu ko de fee 1/2 fii 1/6 jeex na gis nga fii 1/2 fee 1/6 xuraan si bële ko jox mu daw ñu ne ko léegi bu fekkente da ëpp kenn nag xam nga bu fekkee fee bu njëkk bu ëppee kenn nan lañu doon ne mu ne la fa in kaanu akthara min zalika fa hum shurakaa'u fi thulusi bu ñu ëppee kenn moo xam ne ñu nekk góor gi jigéen wala mu nekk ñu nekk ay góor wala ñu mën a toll bu ñu ëppee kenn rek la wax fee mooy bu njëkk ba nee na ñoom ñaar dañu bokk sulus bi buñ ko bokkee nag muy góor gi jigéen yëpp dañuy tolloo amu sikk ndax loolu wax dañ koy bokk fa hum shurakaa'u fi thulus luñ bokk mooy loo xam dañ koy séedoo ci digg léegi buñ delloo ci yastaftuunaka moom foofu lan la fax foofu mu la fa in kaanataa ithnatayni warsu moo jàng noonu fekkee Xafsu nag day jàng fa in kaanataa ithnatayni buñ nekkee ñaar falahuma thuluthaani mimma tarak
2/3 sulusaani la wax fii de xam nga fee sulus la waxoon fii sulusaani la wax mooy buñ nekkee fii da kaa xaaj nag te fii da kaa différence mooy buñ nekkee ñaar ñu jigéen fa in kaanataa buñ nekkee ñoom ñaar ñu jigéen ñooñu isnatayni mu feddali isnatayni ko ci kaanataa googu buñ nekkee ñaar ñu jigéen fa lahuma sulusaan mimmaa taraka su boobaa li fi waaje bàyyi ñoo moom 2/3 waaw 2/3 ya gis nga fee lan la woon fa in kaanu akthara min zalik mooy bu ñu ëppee kenn fahum shurakaa'u fi sulusi ñoo bokk 1/3 kee mu ne dañuy bokk 2/3 ba ne problème te bii dañuy fa in kaanu akthara min zalik moo xam muy góor wala muy jigéen benn dañuy buñ nekk ñaari jigéen kon wuute ñaari wuuteeg noonu ñu ñëw ci beneen wuute boo xam feeñaan na ci biir sa tuna ko googu mooy la wa in kaanu ixwatan rijalan wa nisaan kene ko waaw mu ne fa li zakari mislu xajil unsayni buñ nekkee ay góor ak jigéen su boobaa fa li zakari mislu xajil unsayni góor ñaar jigéen benn bu fekkee ne ca aaya be moom foofa la ko yemale daal ni min baadi dalika wasiyatin yuusi biha aw dayn gayra mudarrin wasiyata min allah wallahu alimun hakim ba pare daa ci teg ab xuppem tilka xududullah boo ñëwaatee fee moom it ba mu daaneel teg na ci ab xuppem ndax ba waxee ne fa li zakari mislu xadil unsayni da caa teg ne yubayinu llahu lakum an tadillu yàlla da leen di leeral pour bañ ngeen sànku wallahu bi kulli shay'in alim ku leer ngay bañ nga sànku nag boo wàccee yoon moom la leer teg ba ne yoon xuppe loolu ëpp la parce que ku bëgg nga ku bañ nga sànku ku nekk banaa la jaaral fii xam nga ne boo jaaree fu wuuteeg fam la jaar ba sànku am na luy tege ci sa kaw kon aayaa ngi nii boo xamante ne nii ñu war ñaari aayaa ngi nii yoo xamante ne nii suñ toppoo sa loolu sigu même alaaji mii nii moom day sànni alxuraan ne alxuraan bay kuur ci yàlla ndax walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kasiira te su boobaa dañ naan ko kaay wajadnaa fiihi ixtilaafan kasiira te moom mënut a fexe ba ci alxuraan mu lijjanti ñu ixtilaaf gi ñu fekk nii te man de bu bëggee ma lijjanti ko ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam te kon su boobaa suñ sukkandiku ci même lu si gëm alxuraan ci boppam dafa wuutee ci bii beneen aayab alxuraan te su boobaa beneen problème lay jur ndax aaya bi daa wax ne kalaala ba pare tudd mbokk mu góor wala mu jigéen benn kalaala tudd mbokk mu góor ak mbokk benn kalaala tudd njëlbeen gi mu tudd mbokk mu jigéen jox ko ab cër bu wuutee ba ko bii joxoon dem ba ci biir mu tudd ñaari mbokk yu jigéen jox leen ay cër yu wuuteeg ya bii joxe dem ba ci biir mu tudd ay mbokk yu góor ak yu jigéen wala mu góor ak mu jigéen jox leen leneen loo xam dafa wuute baat encore ak li ñu fekk fii su boobaa kon te ñaar ay yëpp kalaala la ñuy jàngale nag nañu bàyyi xel. léegi sëñ bi dama bëgg mu tontu ci loolu léegi. yaa ne woon aaya yi amul wuute te li nga jàppee wuute ni moom jàppuñ ne daa wuute dañoo dem ci lijjantikat bi muy sallallahu alayhi wa sallam mu lijjantil ñu yàlla nee na nit bu faatoo bàyyi fi sœur ak frère wala frère ku nekk 1/6 lañ lay jox mu waxaat feneen ci kalaala tamit ne bu fi bàyyee sœur bi 1/2 lay doon léegi ñaar yooyu ban lañ ko ciy jox fii dana bu fi bàyyee sœur wala mu bàyyi fi frère bàyyi na fi sœur yàlla ni jox leen ko 1/6 mu bàyyi fi sœur yàlla ni jox leen ko 1/2 mu ne buñ ëppee loolu nañ séddoo 1/3 mu ne bu fi ñaar nekkee te ñaar ëpp na benn nañ leen ñaar lañ leen wax sax nañ leen jox 2/3 léegi hélas ñu ngi lay xaar ci loolu ba xam daa wuute wala wuute wut yaa koy lijjanti alaaji bismillah boo jaayee nokkas ba pare. Saliou Cissé maa dammel wala Cissé ngaari ñar meew àjjana wal ma hélas boog bu dee man bu ma ko woyee du wuyu wala waa suuf ngeen wal ñu alaaji yaa ngi ko yor numéro hélas alaaji salaamaaleykum laay xanaa nga wol ñu hélas ndax ñu mu dimbale ñu ci kalaala nag daal alaaji mi de gis naa ne da leen di sawar rek ñëw na Cissé ñëw na dama doon jàpp
waay mbaa jàppoo nga ne ko alxuraan digle waay. noonu laa ko jàppoo kay ni ko alxuraan digle. daal di gàllax ndi ko sarax ndi ko masaa say nopp. waaw loolu yëpp laa def kay loolu yëpp laay def. nga raxas tànk yi wala danga koo masaa. dama ko raxas. yàlla masaa leen tànk yi la wax de ngay raxas. waaye raxas kay mooy mas raxas kay raxas la rek yow kay ne. waaw foofu baax na foofu leer na léegi. nee na kalaala nee na dégg nga li sëñ bi doon wax léegi. waaw wax dëgg yàlla nag dégguma ko damaa fi doon téléphone bi damay jàpp fii laa bàyyi téléphone bi. maa la koy leeralal nee na yàlla dafa wax ci wàllu kalaala mooy doon koo xam ne nii bàyyiwu fi doom bàyyiwu fi waajur. Rafaati ñëwuma fi pour wax pour dondu de man dondu moom wax dëgg yàlla man bi may atti si fekk sax mosuma ñimee dondu moom wàllu doon gis nga lijjantee de dañ ne la aaya yi da nga ne woon am aaya yi alxuraan aaya yi du wuute ci sa dégg-dégg yow ñun xam nañ ne buñ duroo lu wuute yéen bee koy leeral te fii yàlla dane jigéen nit bu fi bàyyi ko inimruun xale waaw mais man wax naa la man loolu indiwuma fi man la débat bi benn laaj kese la woon donc bu fekkee leneen bëgg naa laaj man pour mu leer man miraas du ma ci tontu wax même bu dee fiq sax man du ma tontu ci miraas même bu dee fiq kese lay àtte ci téere masala yi sax dugguma ci alquran man du ma def miraas wax dëgg yàlla du ma tontu ci miraas soo duggee dégg waxu la nga tontu ci masala miraas mi dane ay yi dañoo nduru lu wuutee lu contradictoire te yow da nga ne woon aaya contradictoire amut ci alxuraan ndax daa am contradiction wala amu ko bul tontu ci masala bi mais xoolal aaya yi rek nga ne ñu wuute na wala wuutewul. boo ci gisee contradictoire nga jàpp ne daf ko am rek boo ko gisee nga jàpp ko rek nga gis ne dafa am loolu. ñun kay yonent bi leeral la nañu nuñ koy defee sallallahu alayhi wa sallam. inna laa yaxfiru sunuuba jamii'an ak yàlla bi fi waxee ne du jéggal day jéggal ñëpp ba mu des ñuy bokkaale te moo waxoon fi yaa ngi leneen yow yaa ngi wax leneen. loola bu ma neexee mën naa cee taxaw ne yow aay bi dafa weddi bële mais loolu dégg-dégg la rek boo ci amee beneen dégg-dégg baax na. man moom sama xalaat ci Serigne Saliou moom benn dangaa wala di nangu comme loo xamul quoi na ne xaw ma ko. bañ see rek li ma wax leer man lu ma xam. ndax xadis dem laa yëg man kaana fii qalbi misqaala sarratin minal kibr comme koo xam ne xam nga aaya bee ñun lijjanti nañ ko mais aaya bi dana la kalaa la nit bu fi bàyyee frère wala sœur dañuy jox ku nekk un sixième moom yàgg yàlla waxaat feneen ne bu fi bàyyee sœur dañ koy jox un demi xaaj bi. ba léegi yaa ngi may laaj. waay déglu tamit nag ñoom. bu fekkee seen waxtaan bi bëgg nga ji jàll wóor na yàlla bul dugg foofu way laa koy man du may dugg foofu wax dëgg yàlla soo bëggee dégg-dëgg. waa alxaaji léegi yow boo ko xamul dooni man xawma loolu wala jànguma miraas quoi ñu mën a avancer. jéemuma ne man jéemuma xam lu muy wax sax miraas moom dama cee waxul dara jéemuma cee xam lu muy wax. Cissé est-ce que da ngaa ragal de. sëñ mañ noonu léegi yaakaar naa leer na. man du caaxaan waaw Cissé est-ce que da ngaa ragal de moo tax doo wax ci miraas. wallaay man ba ma koy jàng ci risaala sax man jéemuma ci àtte dara wóor na yàlla man miraas moom dama ko ragal rek te yàlla tax. yow dégg nga ragal. atte bi mais yàllaa ko atteel boppam. may ma loolu. yàllaa ko atteel boppam. xaaral waxuma sax pour di ko waxaat nii rek laa wax waxuma atte damaa juum kon atte moom yàllaa koy def loolu dëgg. yàlla daa joxe ñaari atte bii mu wax jox leen ko un sixième bii mu wax jox leen ko un demi léegi ñaar yooyu dañoo wuute wala wuute lii da lañ lay laaj waxuñ la nga atte. masala yooyu boo ci déggee yeneen wuute baax na boo ci déggee wuute yow nga téye loolu parce que man nee na laaj yow loo ci déggee yow wuute nga ci dégg wala déggoo ko ci bàyyi ma man kay xamaguma lu ngi ñuy wax sax ba ci am dégg-dégg parce que man nee naa du ma wax foofu du ma ci wax xamaguma lu ngi ñuy wax sax parce que dama la wax leer ne du ma ci wax. Cissé xam nga dëgg waaw. Cissé nee na lépp lu jëm ci miraas ak ay déeg yooyu du ci wax. yow da ngaa déglu la Cissé wax de. kii daa dëgër bopp kay. daa mën a Cissé nee na lépp lu jëm ci dee miraas suuli. ak ngi néew du ci wax. nga bañ dalee waxtaan ba léegi maa ngi lay door a wax ne la du ma ci wax. yow xam nga loolu wax rek sa diggante yàlla maa ngi door a wax ne lii du ma ci wax kon kay nga war a xam ne li ma wax dëgg la. déet aaya yàlla yii ñu bëgg alxuraan leer nga ne doo ci wax kon da ngay yàlla day wax dara nga ne doo ci wax loola xanaa bu ko nit ñëwoon bëgg koo xam doo ko xamal. parce que dama xamante ni dama xamante ni heure bu ne mën naa cee juum di. heure bu ne yooyu laa ciy daw
Cissé ndax yow di nga waxtaan ci sang néew. masalam azani gi tamit. ah aljana la wax. mooy ndax di nga waxtaan ci sang néew wala jullee néew. non non waxtaan julliwuma ni déggal sanguma néew de mais buñ ci nekkee di waxtaan kay mën naa ci waxtaan li ma ci xam. mais miraas problème bi ci miraas problème bi. miraas dafa lënt sama bopp bi loolu rek mooy problème bi dafa lënt sama bopp bi loolu kese la. xamul ragaluma ko de dafa lënt sama bopp bi. waaye léegi liñ la ci jox nii loo ci xalaat yow pour ñu mën la ci jàngal dara wuute gi ci am. léegi kii ba mu noppal kii daa mel ni. dootu xam nga maa ngi lay door a ñaan dara xam nga maa ngi lay door a ñaan dara ne la lii du ma ci wax maa ngi la koy door a ñaan. nga war ma ko mën a Cissé may nañ la loolu Cissé léegi gis na labaraar bu dee fa nga nekkoon kii na bilaay Coranis yow nag jàppal ne man Coranis laa la jàppee de bis ni ki tey parce que boo weddee dara lu sax loo xam ne nii na war a wéree na ni yàqu weddi lépp yam rek parce que bu doon sax da nga naan xadis yi wéru doon mais ni xadis wéree ba nga gëm ne war nañ koo jëfandikoo ci wàllu julli ñeent raaka ci wàllu sang néew ci wàllu yeneen ak yeneen te gisoo ko ci alxuraan noonu la bii wéree nga xam ne yow amoo problème ak wéraay gi mais problème boo ma jàppee boo ma ko jàppee juum nga de boo ma ko jàppee it juum nga parce que maa ngi def loo xamante ni gisuma ko ci alxuraan ba ci att bi man dama ne la alxuraan dafa ñëw wax li ñuy wax li nga ne ma man nga koo saxal yow ñëw nga wax ma indil nga sa dalil wax nga li nga man yëpp nee naa la man may xool nag léegi yow kay wax dëgg yàlla ne bul tax nga jàppee ma xuraanis man kay man fi mu ne nii dama la laajoon def nga li nga man may xool ma xool li ma siy jàpp déggal li da yokk sama gëstu xool li nga xamante ni mooy ak dalil yi nga indi nii yëpp dalil yi nga indi yëpp bu soobee yàlla loolu kay mais taxul ma nekk xuraaniste taxul ma mel ni waa leer na léegi may nañ la kon li jëm ci wàllu miraas mi léegi après boo xoolee ba gis looloo day nga ñëwaat ne ma daaj dinaa li fi gars yi saxaloon wala saxalaat naa ko léegi dellu si naa ci njub gi te mooy ne ku fi bàyyi ku njaaloo te fekkoon ne jot ngaa sëy dañ koy rey wala duñ ko rey léegi is na labaraar bu dee yaa ngi fi Cissé nag tey moom boo ma jege woon danaa la defaral kaasu meew bu seddu guy nga naan ko diigalee ko parce que gars yi liñ la jox ci ay comprimé daa bëri loolu surtout sëñ dof mi is na ñëwal. maa ngi leen di ziar tey rafetlu waxtaan wi xam naa sëñ Cissé moom yaakaar naa tey damay yaakaar ne daa ñëwoon ngir def journée spéciale daal waaye ñëwutoon rek ngir débat ngir leeral masala ñaareel baat moom dafa mel ne xàmmewut débat ak commentaire ndax gis naa ñi fi commentaire ñëpp kenn ku nekk tijji na débat ak moom maanaam dafa mel ne moom ay franc lay wër daal moo tax fi mu ne dafa mel ne commentaire ci ay waxam li ci mat a commentaire moom naa ko bàyyee sëñ maj noonu rek comme li ci teewlu na waxtaan wi lépp te man am na lu ma ci raw xam naa bu ma feexee dama koy jëm ak koji ci iraada waaye comme li ma doon wax rek li nga xam ne bëggoon naa Cissé nag loolu ubbi ma ci débat nag damay commentaire noonu rek di ci yaatal daal mooy li nga xam ne bëggoon naa man nag sëñ bi bëggoon naa nga am na fu ma ko waxee na ko fa yàlla waxoon nañ jublu baytul maqdis mu ne ma fan la yàlla waxee nañ jublu baytul maqdis loolu moom bëggoon naa nga ñëw. waaw man xam naa fi may ñëw sax soriwut loolu ndax moom dafa mel ne bi muy soog a commencé dafa mel ne mook ñi wéy ay coraniste comme moom nee na du coraniste waaye gis naa ne ñoom seen mën xëj sorewut waaye ci biir wax ji gis naa ne ba mu demee wàññi loolu maa ngi jéggul de meneen téléphone bi ba mu demee ba soxla xadis yi moom nangu naa jëli xadis kon foofu problème bi day posé wu waat si ne moom li mu waxoon ne ci lay débat ak yow ci wàllu rajma ndax dafa gisut fa ko alxuraan saxale kon foofu liñ ci mën a déggee mooy lépp lu saxut ci alxuraan moom waru ko mën a nangu léegi mu am yoo xam ne moom gëm na ko te ci xadis la koy nangoo léegi nag moom waroon naa tey moom fii ma nekk moom
léegi nag moom waroon naa wane mën xaj bu leer buy wane ne critères yi ci lay nangoo xadis wala mu bañ koo nangu ndax yaakaar naa ne buñ sukkandikoo ci ni mu waxee rek moom wane na ne amul mustawa bu mu mën a jële ay xadis ne lii moo wér wala li wérut dafa mel ne ci tànn sa bu la neex gi nga xam ne ci la coraniste yi nekk moom it ci la ne léegi nag mu mel ne kon léegi coraniste yi dafa mel ne li dal wahabi yi di leen dal ñoom dafa mel ne dañoo bari ay tariqa ci seen biir kenn ku nekk na ko déggee te yaakaar naa ne diine moom doxewut noonu diine moom lu naso la loo xam ne suñu borom da ko boole jullit ñëpp ñu xam ne ñiy tënk ko waaye bu fekkee ne nangami milliards yi jullit ñi ci àddina bi kenn ku nekk na nga déggee diine ji noonu ngay doxee loolu moom yaakaar naa désordre lay doon waaye bu boobaa desu ko mën a tudde jën diine dal foofu waroon na cee gën a leeral ndax li ma doon laaj coraniste yi jamono yi la ca ginnaaw mooy posé wu waat fii nii mooy ne alquran ñoom li tax ñu ne alquran kese la ñu jàpp ne duñ jàpp ci xadis yi ndax xadis yi ni mu ñëwee moo leen doyut te ma wan leen ci ay misaal yu leer ay adilla yu leer ci la ay fi yu weesu ne yoon wi nga xam ne ci lañ jote xadis même yoon wi lañ jote alquran condition ak critère yi nga xam ne moom ci la xadis jaar ba agsi ci la alquran jaar ba agsi ci la xadis jaar ba agsi xadis borom xam-xam yi dañ ko tegal xam-xam boo xam ne ca lañ koy càmbare teg ay condition yoo xam ne ci lañuy saytoo jëmmi teg sa xadis yi saytoo ci chaîne de transmission yi ba mën a xam lii mooy xadis yi wér lii mooy yi wérut même alquran noonu lañ ko te détaillé naa ko fi même alquran noonu lañ ko jotee léegi comme ñaar yëpp dafa jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi yëpp maa ngi fi répété ne sunu borom dafa wax ci alquran ne ñaar yëpp la jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loo ko ñaar yëpp toppaloo ñu ñaar yëpp ñoom problème bi mënoon a posé wu mooy niñ jote alquran dafa bokkut ak niñ jote xadis te niñ jote alquran moo ñu doy niñ jote xadis doy ñu waaye même yoon wi niñ jote bii lañ jote bee ba léegi ñoom faaw war nañoo teg ci suñu loxo lu leer lu concret loo xam ne day wane ne kat lii moo leen tax a gëm alquran te taxul leen a gëm xadis maanaam lii fii la alquran jaar ba doy leen ba nga xam ne nii buñ ci jàppee leer jàpp ci lu leer te loolu fekkuñ ko ci xadis ndax bu dee li ñuy faral di wax naan xadis yi dañuy fekk ñu ne yii wér na ñu ne yii wérut ñu boole yëpp sànni même alquran riwaayaat yi wane naa fi ne noonu la demee borom xam mi dafa am ay riwaayaat yoo xam ne dañu wér na am riwaayaat yoo xam ne wérut léegi day mel ne nit bay ñaari toolam maanaam toolu gerte ak toolu xaal bi tool bi ñoree am ku ñëw di contrôler. Aliou mën naa tontu ci question boobu wala. bàyyil ba ma daaneel. ok demoon na la commentaire la bari mu daaneel rek si sa. loolu laa doon bañ commentaire bokkut ak débat xam nga bu dee da ngay def ku commentaire rek nga tontu ko fi ne maanaam day mel ne ñi ci live bi ñëpp nga bëgg a débat te loolu day xaw a métti nit bay ñaari toolam tool bii di toolu gerte tool bii di toolu xaal biñ ñaar yëpp ñoree ki am ku ñëw di contrôler toolu gerte bi ñu génne ci masalan tonne biñ ko vérifier fekk nañ ci masalan fukki doomi gerte yoo xam ne nii yu yàqu la xaal jeet nekk noonu fekk nañ ca nangami xaal yoo xam ne yu yàqu la léegi ki doon contrôler ne yi nga xam ne nii dafa baaxut ci xaal yi nañ ko seppi teg ne li ci des mënees na ko jëfandikoo waaye toolu gerte bi moom comme fekk nañ ci fukki doom yu yàqu léegi nañ taal tool bépp nu muy demee yow mboolem lu ngeen wax ne moo leen jaaxal ci xadis am na ci alxuraan ngeen ne xadis moom maadaama loolu am na ci dañu jël lépp sànni alxuraan moom léegi dañuy tànn li nga xam ne nii doy na ci mën nañ ko jël xam nga loolu moom xam-xam nangu ko daal xam-xam nangu ko te diina ji ci xam-xam day doxee faw ngeen teg suñu loxo loo xam ne nii da lay ni war day leeral ne ci xam-xam ngeen jaar ba jàpp alxuraan ci xam-xam ngeen jaar ba bàyyi xadis waaw waaye ñoom ñaar ñu yamoo ci côté yëpp mboolem loo mën a dute fii mën nga koo dute fee nga jël bëli sànni lépp ne dara wéru ca ba pare bii nga bëgg ne moom ngay topp xam nga loolu boo waa rek daanaka ni ma koy waxee ay toppale dugg si na kon jëmmi débat bi point par point moom la ci suñu bat noonu wax leer na waaye mën xaj boobu moom waroon na koy leeral ñaareel ba déggoon naa ko mu doon wax ci nasx ba naan la aaya bi yow yaa ngi nangu ne aaya bi dañ ko nasx ba pare nga ciy tegtaloo te dafa mel ni moom déggut la nga ko doon wax ba ca commencement ba nasx doonu ne aaya bi buñ ne la dañ ko nasx rek maanaam dañ ko abrogé rek
doonul ne faaw da nga koy sànni nasx dafa am ay façon ab aaya mën naa ñëw ñu nasx ko tilaawatan wa hukman nga xam ne njàng ma ak atte ba lépp lañ kii doxatul léegi mën naa ñëw ñu nasx njàng ma bàyyi fa atte ba mën naa ñëw ñu nasx atte ba bàyyi fa njàng ma bu dee fi nasx njàng ma bàyyi fa atte ba maanaam am na ci ñett yëpp sax am na bu fekkee ne fi nga xamee ne dañ faa nasx njàng ma ak atte ba ñaar yëpp mooy li sayyidatuna Aïcha di wax naan bokk na ci li ñu wàccee woon ci alquran suñu borom waxoon ne ashru radaatin ma'lumatin aw kama qaal fàtte naa ko waxee waaye daal dane woon ci mbirum nampal fukki namp yu mat mooy tax xaraamante mën a am ñu nasaxal ko def ko muy juróom kon fukki ya nasax nañ ko tilaawatan wa hukman bu dee ci wàllum foo xam ne ni njàng ma rek wala atta bi rek lañ nasax bàyyi fa njàng ma donte am na ay boobu am na ci borom xam-xam yu ciy wute waaye dañ ko ciy misaaloo mooy li jëm ci wàllu xaj day soxna soo xam ne borom këram dafay jóge ñaari aaya ñëw ci alquran te loolu day wane ne xadis mënta ñàkk ndax aaya ba njëkk a ñëw yow bu fekkee ne mbirum ci alquran rek nga bëgg a yam même boo gëmee nas foofu mën nga fa am problème parce que benn aaya bi da ne yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra beneen bi ne mataan ilal xawli xayra ixraaj bii da ne 4 mois 10 jours lay jàpp xidda benn 1 an te bu fekkee yow da ngay jël ci alxuraan niñ koy jàngee rek boo gis mu jiitu ba nga jàpp ne ba mujj ko folli kon fii day am problème parce que fii ba ngay njëkk a jàng moo mujj wàcc moo folli bi ngay mujj a jàng kon bi nga xam ne dafa wax ne 1 an ñi ko firee xidda foofa dañoo atte boobu nas nañ ko waaye teewut aay bi ba léegi mi ngi ci alxuraan ñu koy jàng bu fekkee ne fi nga xamee ne dañoo nas njàng mi bàyyi fi atte bi mooy de li ngeen doon di batay raj mo ni ko Seydina Omar nettalee ash-shaykhu wa shaykhatu iza zanaya farjumuhuma al-batta nakaalan min allahi wallahu alimun hakim noonu la aaya bi ñëwee woon ñaar ñu sangewu mooy ku mas a am soxna wala ku mas a am borom kër ñoom ñaar ku ci njaaloo nañ leen raj mo nañ leen sànni xeer bañ faatu loolu mooy tey atte bi yàlla loolu aaya la woon bu ñëw ci alquran aaya ba dañ ko folli jàngatuñ ko waaye nag jëmmee atte ba léegi mooy dox moo tax Seydina Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raj ma nag ñun ñii dañu raj ma kon bul dégg baatum nasx rek jàpp ne maadaama tudd nañ nasx ci atte bi rek ci aaya bi rek kon kenn wëratu ko atte woo déedéet nasx mën nañ koo tudd waaye fekk na njàng ma kese lañ nasx waaye atte bi ba léegi mu ngi dox loolu nag bu fekkee ne ku mel ne yow mi nga xam ne ba ngay doog a tàmbali ba léegi ay alxuraan bu set mën ko fay jàng débat bi muy doog a commencé dégg nañ la nga naan azani laa yankihu illa sanna répété ko fi ay yoon bañ signalé la ko